asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun fii ci seen chaîne sunu Label TV ci xolu Sénégal rawatina seen émission bi ngeen di xaar àjjuma bu nekk ci 20h30 mooy waxtaan ak askan bi maa ngi ziyaar ñëpp di nuyu ñëpp fàttewuñu kenn jiital nuyoo bi ni nga koy defee saa su ne ci képp kilifa diine kilifa aada yi sénégalais yi ngeen nekk fi ngeen nekk ci diaspora bi fàttewuñu kenn nuyu nañ àddina bi yëpp comme ni nga koy defee rek saa su ne ànd waxtaan ak yéen waxtaan ak askan bi ni ma koy defee saa su ne di dalal oustaz Taha Diop di dalal tamit suñu ñaari gan muy professeur Bassirou Diouf ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu tamit oustaz Ousmane Ngom ñu ngi leen di dalal ci jàmm ci suñu émission bi fas yéene nag tey waxtaanee yoonu Nicaragua bi ndax ump leen ni que sujet d'actualité la ba tey ndaw ñu bëri muy fii ci Sénégal muy ci Afrique de l'Ouest bi ñu ngi soobu jël yoon bi pour mën a faciliter seen accès foofu ci Amérique lu tax léegi Nicaragua bi lu tax engouement bi bëree ci noonu politiciens yi ndax am nañ ci wàllu fii ñun ñi Sénégal muy ci biir kër yi ci biir famille yi ku ci ne yaakaar naa ne am na ci responsabilité ñu fas yéene yaatal waxtaan bi incha allahu rabbi ma bàyyi leen balaa loolu ngeen nuyonte ma tàmbaleek yow sëñ Bassirou Diouf. Merci madame Lo. maa ngi sant yàlla bu baax a baax di gërëm ñëpp tamit di nuyu ñëpp di nuyu ñu seetaan di sant oustaz Ngom bi ma boole ci invitation bi di nuyu oustaz Taha am mbégte ak kontante nag ñëw bokk ak yéen émission bi pour ñu waxtaane li nga xamante ne mu ngi yàq Sénégal parce que defawul Sénégal day yàq réew mi fi ñu toll nii parce que bu ñëpp demee moom xam naa réew bi ñu pour ñu def suñu action day metti ba tax na maa ngi sant bu baax man la Bassirou Diouf professeur d'éducation physique et sportive je sers au CM Diène Coumba Ndiaye de Foundiougne. macha allah wala maa ngi. jërëjëf Serigne Ousmane Ngom. Penda. oustaz nuyu nañ la bu baax ziar naa la. ñu ngi delloo ziar bu baax. nuyu sama jaam bi man maay buuram. oustaz Taha maa ngi lay nuyu di la ziare man la oustaz Ngom. oustaz Ngom nekk jàngalekatu arab waxtaan bi nga indi tey muy waxtaan bu am solo ndax nekk na loo xam ne mu ngi bëgg a yàq réew mi kon nag bu ñu toogee nii war ci waxtaan dina nekk loo xam ne ñu ngi ñaan yàlla ñëpp jëriñoo ci ndax nag loolu moo ñu tax a toog ñëpp mun ci jëriñoo di sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërëjëf oustaz Taha. ok benn alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu jaarale sunu nuyoo rek fi ko sunu doomu ndey yu tedd yi ñu daal tey jaarale macha allahu rabbi xanaa bu ñu delluwaatee nag gërëm bu baax ñi nga xam ni bu waxtaan ak askan wi jotee rek ñu bàyyi ñu jàppoon ànd ak ñun ba pare nag boole ceeg waxtaan wi doon seen lu ñu préféré ci télévision yi ci réew mi yëpp waxtaan bi dafa doon lu ñuy xaar ñoom jamono bu ne kon nag ñu ñaan sunu borom yal na yàlla fayal ñu leen ci safoo googu ñaanal sunu label it yàlla yëkkati ko ñaanal directeur yal na yàlla doon taxawaayam may ko wér ba ay projet yàlla may ko ci ndam ci barke Seydina Muhammad ñaanal barke yëpp yal na yàlla taxawu leen pend ñu delloo lu nuyoo yow it ñaanal la yàlla yow it liñ lay yéen yëpp yàlla na woyof barke Seydina wujudi sallallahu alayhi wa sallam nuyu bu baax Mouhamad Bachir macha allah rabbi Diouf ñu ngi lay ziyaara di leen dal seen bërëb nuyu al oustaz al mufattis macha allah rabbi Ousmane macha allah rabbi ñu ngi lay dalal di la wax ni ahlan wa sahlan wa marhaban arab nag su la waxee loolu mooy mat na kër gaa ngoog sa kër la yaatu nga fi am nga liñ naan liberté kon ñu wax la loolu ci arab ñaan sunu borom yal na yàlla fecc sunuy làmmiñ ba sunu yéene ci lii xew ndax kenn ku ne rek am nga loo war a participer ci bu mbir xewee ci àdduna man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi la yonent bi wax wa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi qalbi yéen si bi ne boo gisee mbir
muy lu jaaduwul soo amee doole joo ko dindi ko nga ne ko nabi man awma doole la mais am nga lammi waxal bu ko nabi su ma waxee duñ ma dégg na mais nga naqarlu ko sa xol bopp c'est que ñett yi moo fi ne kon kenn ku ne am nga ci loo war a participer yàlla dogal na am nañu ay lammiñ te du ñàkk ñaar ak ñett ñoo xam dinañ la seetaan waaye Bachir li nga ci war a wax ko ci li ci Ousmane war a wax na ko wax keneen ku ne lu mu war a wax na ko wax ndax mën naam dina am kenn ku mu jëriñ ñu ñaan sunu borom yal na yàlla dimbalee nu suñu jataay bi doon jataay boobu ci barke yonent bi benn ma dellu si waat kàddu gi waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Oustaz donc comme ni ma ko annoncé woon léegi rek muy waxtaan bu actualité toujours ndax phénomène u tey Nicaragua bi phénomène bu normal la déjà laa leen bëgg laaj ma tàmbali ci yow Oustaz nga Penda maa ngi lay delloo ziar nga laajte question bu am solo loolu yëpp question bi yëpp lu ko wëndu lépp mooy ñàkk a ragal yàlla nit ki bu ragalee yàlla am na loo xam ne doo ci dugg lan moo wëndu loolu yëpp mooy dañoo yàkkamti am alal ngir xaalis kese moo tax ñii di jël yoonu Nicaragua bi dem pour dem États-Unis ñii di jaal ci biir ndox mi loolu yëpp nekk a gëm yàlla la ndax boo demee ci alxuraan suratu Yunus yàlla mu ngi fay wax noonu qul man yarzuqukum mina samaa'i ila axiri aya mu ngi fay wax ne doomu aadama warsak bu mu war a am dina ko am foog mu am ko mu dellu waxaat ne fan nafaxtu fiihi min ruuxa boo nekkee sa biir yaay li nga war a am yàlla dina la ko jox kon nag ñun ndaw ñi ñoo yàkkamti boobu nag am na lu ko waral lan moo xiir ndaw ñi ñuy dem Nicaragua bi lan moo xiir ndaw ñi ñuy dem yoonu Espagne bi loolu baatin la adduna dafa am zaahir ak baatin léegi nag daañu xuus si baatin boobu doomu aadama day def loo xam ne teyu ko day fekk saytaane moo ci lalu dañoo toog ci réew mi ba nga xam ne saytaane moo ëmb réew mi dugg ci biir nit ñi jaxase nit ñi léegi da ngay gis nit rey nit sax te teyu ko ndax am na lu ko xàttal lan moo waral loolu jikko yi yàqu yi ak baatin bu fi nekk baatin bi mooy am na loo xam ne amu woon fii mu ngi fi am fii lañ toog ne dañuy tëgg ay bool ak ay casserole saytaane dugg ci biir dëkk bi jaxase ñu foo mos a gis ci lislaam fu ñu daganalee jël bool di ko tegg wala cin amul fenn yàlla dala wax sax ci alxuraan ne boo amee lu la naqar demal nga sabal yàlla nga julli nga ñaan yàlla boo ci ànd ak iman bu mot sikk yàlla dina la dindil njàqare boobu mais ñun dañoo dem ba gëmatuñu yàlla dañoo wóolu yàlla nii rek mais gëmuñ ko parce que bu ñu gëmee yàlla am na loo xam ne mu ngi ci biir dëkk bi du fi am jël cin di ko teg jël ay bool di ko teg mag ak ndaw ñëpp di ko def anañu xoolal li dee ci réew mi am na jamono Abdoulaye bu mu ko defee am na lu fi xewoon mbokk bu métti moo fi amoon joolaa ñëw amaat encore yàlla nattuñu yàlla bëggul ay caaxaan dafa ne wa maa xalaqtul jinni wal insa illa li ya'budu laaha dama bind doomu adama ak jinni pour ñu jaamu ma kon ñun dañoo war a jaamu yàlla loolu yëpp may sant état bi nag ndax di leen tànqam lu carrément parce que xam na lu xew état xam na ne lii affaire caaxaan la ñoom ñoo ko musiba bi fi nekk ci biir dëkk bi ñun ñoo ko sookee ba musiba bu dal ñu moo tax état nootul bàyyi ci doo dégg sax ñu ci wax ay waxu Nicaragua dem États-Unis wala ñu ne ñu ngi dem Espagne état sax di leen tànqamlu parce que xam nañ ñoo indi coobalee bi ndaw dafa war a xaar yàlla jaamu yàlla xaar warsekam li nga war a am fala budda balaa ngaa dee nga am ko kon nag ma yemagul foofu ba ci kanam. lan moo ci sa xalaat sëñ Bassirou Diouf. man sama xalaat man dama jàpp ne affaire fi mu jógee ci famille la d'abord. xale yi dañoo war a di seen éducation de base parce que am na ñoo xamante ne xalaatuñ ñi toog di déglu ndigal xalaatuñ nga nekk Ndakaaru gis benn li ñuy tëgg rek ne da ngay dem Nicaragua sans say parents andi si bu ñu weesoo loolu tamit nos parents suñuy parents yi léegi dëkk bi dafa métti oustaz wax na yàkkamti am na mais tamit muñ tamit amatul te tamit boo seetloo li xew si dëkk bi dafa bëri xale yi dañoo bëgg lu rafet bëgg lu neex bëgg lu saf te liggéey amul si dëkk bi tey ku ne yaa ngi bëgg di dawal 4x4 ñu di dawal ay kii nangootuñu xaar seen wërsëg donc pour ñu lijjantee mbir mi pour ñu faj ko man dama yaakaar ne il faut ñu comme débat yi ñu def ñu gën a sensibiliser ndaw yi daloo si leen ñu xam ne àdduna ala kulli xaal nit li nga war a am ala kulli xaal di nga ko am
parce que oustaz tamit il faut d'abord chaque jour da ngeen di wax ne yàlla boo ñu lay bind avant ngay ñëw li ngay dund sa wërsëg lépp di nga ko am après ñu waxaat ne tamit nit ki foo exemple foo mënti dem rek xamal sa wërsëg moo fa nekk xam nga kon tamit gars yi duñ comprendre est-ce que aussi tamit nekkul ne ñii dem Nicaragua seen wërsëg dafa war a nekk tey bu fekkee suñu wërsëg dafa nekk si émission bi lépp luñ fi war a naan muy lekk nañ ko fi lekk bu nekkee États-Unis lekk tamit dañ koy fekk xam nga tamit da ngay dem ba si biir dootoo xamante mais la cause mooy d'abord les parents képp ku ci jël sa doom nga teg ko fi nga ko war a teg yar ko bu ñu lay yar des fois nga ñaan dara ñu tere la ko des fois nga ne nga waaj fenn damay dem bërëb fële ñu tere la foofu nga toog loolu lépp dañ lay jàngal muñ patience nekkul ne nit ki lépp loo bëgg a def rek da nga koy def nekkul ne nit ki loo war a wax rek lépp loo bëgg a wax rek da nga koy wax même ki nga xamante sax moo yore kër gi des fois mu nekk dans le besoin mu yor xaalis te du si ñeme def dara loolu lépp yar la mais kon yar boobu bu amatul lii day continuer di wéy te dem donc nañuy continuer di wax bu ñu ñëwee tamit si côté état bi ñu ne état bi boo leen dégloo ñu bëri dañuy naan état bi jaay na géej gi état bi def na lii état bi wax na lee tamit il faut xale yi mën a am patience jàng d'abord nañ jàng ñu war a jàng nañ jàng boo jàngee ba pare ñu xool ñu lay liggéey heureusement les formations professionnelles ñu ngi fi bëri nañ fi tey boo defee sa formation professionnelle nga mën a demal sa bopp mais xale yi patience daal lañ amatoon waaw foofu rek laa bëgg a yem man nag dama jàpp ne yàkkamti la xale yi dañoo yàkkamti te dañoo bëgg a juddu tey tekki tey xale boo gis yaa ngi rêvé yéeg 4x4 ñëpp mënuñoo am Hyundai ñëpp mënuñoo am kër ñëpp mënuñoo tekki di nga gis ku jóge Sénégal dem ba États-Unis te du tekki di nga gis ku jóge fii dem ba fële gën a torox di nga gis ku des fii gën a tekki ñu dem boo demee lépp loolu ñu la koy wecci donc nit ki tamit war nañ toog xoolaat mbir mi ñoom seen jëmu bopp avant ñu siy dugg madame Lo loolu laa si amoon la ma si bëgg a wax waaw oustaz phénomène Nicaragua bi noo ko jàngatee waa Penda macha allah maa ngi rafetlu sunu gan yu tedd yi kàddu yi nga xam ne moom la ñu génne conseil ko njaboot gi ndax ay conseil la rek ku ne da ngay wax rek li nga xalaat nga conseil ko ñi nga xam ni ñenn ñi ñoo la féete ndaw ñenn ñi yaag ñooma maase ñenn ñi sax ñoo lay mag parce que li ñuy wax ni xel moom du question ay mag ak ay ndaw ak non ku ne da ngay seet rek koo tane nga conseil ko conseil yi am na solo oustaz wax na ko léegi d'abord ngëm yàlla xam nga yooyu mooy andi ñu d'accord ni lu waay am yàlla ko jox waaye bu yooyu yëpp weesoo yàlla moo ne ku ne li ngay am ci wërsëg maa la koy jox dëgg la de loolu mooy di wér ndax alquran wa ma min daabatin fil ardi illa ala allahi rizquha looloy gëm-gëm bi loolu ko gëm looloy am koo gëmu it looloy am lu benn waaye beneen bi léeg-léeg sunu borom dafa waxoon ni iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha réew su ma ko naree yàq réew bu naree yàqu ci kilifa yi lay tàmbalee alxuraan la de sunu borom a ko wax réew bu naree dem ba jaxasoo ba ngeen ne réew mi dafa yàqu nee na du ma ko tàmbalee ci booy yi de leen foog booy yi la kilifa yi yàlla nee na booy yi ngeen seen ñuy dem nii ci gaaj du ñoom de arrière leen tuuti ngeen xool ñan la yàlla ñu ko wax nag alxuraan la wa iza aradna an nuhlika qaryatan mu ne amarna mutrafiha du booy parce que penn nga ngaa laaj lan moo ko waral mais booy tëbuñu rek dem ñoo ngi fi woon beneen bi ñoom ñu njëkk ñu fay nekk booy ay booy amoon na vraiment ne ñoom dañuy njëkk nekk booy booy yooyu est-ce que daal nañ merci beaucoup dama la laaj ndax booy yooyu demoon na mu tax booy du njëkk ñoom ñoo njëkk nekk Sénégal ay booy de amoon na fi ay booy Sénégal yàgg naa mi booy ñun ñëpp ay booy lañu woon mais demul woon ndax la merci beaucoup est-ce que kilifa ya ñu amoon téewuñu woon njaboot googu ba tax demuñu woon parce que suñu borom wax de
nee na affaire yi léeg-léeg ngeen am ku ngeen ko jiiñ fekk du moom da ngeen a xoolul ci el yi lan moo waral coow li yàlla ne vérifier leen li ci angle yi la angle yi nag la wax mutrafiya la utilise ci alxuraan angle yi xool leen ca angle yi affaire foofu la jóge mu tax léeg-léeg affaire yi faaw ñu gas ko sa tudd na léegi baatin nee na baatin am na ci d'accord kay moo tax dañ ko war a gas xam nga baatin mooy lu ñuy gas pour wëri ko moo tax faaw ñu gas ko ci biir ci suuf bu ñu duggee ci baatin bi ñu xool lan moo waral problème bi lu tax xale di jékki-jékki gis dee nii di ci dem dee lu tax la moo tax nit di gis dee nii di ci dem te nit dafa ragaloon dee lu tax nit tey dem ba ñeme dee loolu la ñu war a lijjanti lu tax ñuy ñeme dee pourquoi ñu ragaloon dee ba ci ak ñu ñeme dee loolu la ñëpp war a def taxaw seetlu ku da dawaleel sa xel xam nga nit dafa ragaloon dee kañ lañ ñeme dee léegi nee ma démb dee kenn masu koo ñeme parce que kenn xamul li ci ginnaawam te ñu dem ñëwaguñu lu tax nit jékki-jékki rek mel ni dañoo soppi xol bi soppi xel mi soppi jikko bi mu am sañ-sañu seen dee dugg ci mooy dafa am lu ne suñu ginnaaw premièrement bokk na ca ay kilifa nag bu ma ko waxee bu kenn defe ni gouvernement rek la ñëpp waxuma ñooñ de non kilifa ci bokk famille ñi la ñi fii waajur wu ne yaa ngi naan sa doom xanaa gisoo doomu jàmbur bi mais doomu jàmbur nga koy joxoon bu tabaxal papaam bala yaa bu ko jëndal 4x4 moom nga ko won wonoo ko kuy dem jàkka ja mais boo tegee sa doom pression boobu du dem waaye bàyyi mu waay nañu vérifier ñan la bu ñu jug rek di attaqué booy de dama bëgg ñu vérifier affaire fan la commencé ci sunu famille la tàmbalee ñu koy dunde noonu soo amul boo ñëwee bu ñuy xew duñ la woo duñ la ko yëgal nañ waxante dëgg soo amul bu ñuy xew ci dëkk bi yow bokkoo ci boo ñëwee ci xew mi bu ñuy gërëm ñëpp duñ la gërëm loolu moo am ci réew mii mais da ngay dem fooy toog ci xew moom kenn du la tudd waaye bàyyi ma waaye nañu lijjanti loolu ba pare problème bi foofu la ñuy lijjanti ba pare nu ñuy def ñun ba téye booy ñun ñoo leen di téye ñun ñooy amaat jikko yi téye xale yi mag ñee koy am suñ ko amee rek xale yi toog mais fekk ñu ngi ci nii dañuy dem loolu man maa la ko wax xale yi nag balaa ñoo jiñ mag ñi dara dañuy naan ñoom ci seen bopp dañoo toll ci situation de désespoir ci ni nga ko mën a firee comme ku gëmatul dara daal amatuñu yaakaar daal amatuñu yaakaar ah loolu nag fu lu ko waral jeunesse demee tey ji ba amatul yaakaar waaw lu ko waral ma laaj leen ko kay yéen laa koy laaj sama gis-gis ci lu tax jeunesse bi amatuñu yaakaar lépp politiciens yi bokk nañ ci ak ñàkk a gëm yàlla parce que man damaa jàpp si sama diina ne su ma xëyee ne ihdina siratal mustaqim ma julli fajar de ne ihdina siratal mustaqim yàlla yow laa yaakaar man amatuma lenn loo mën a dugal sama digganteeg nit te li ma am duma ko li ma war a am duma ko am ngëm yàlla moo ci gën njëkk a jiitu politiciens yi ñëw yàq dëkk bi naka lañ ko yàqee yàlla wax na ko ci alxuraan mu ngi ne wax na ko ci alxuraan mu ne da nga gis kilifa boo xam ne day daganal loo xam ne daganul toog di mu ngi wax sax moom ci boppam xam na ne li muy wax du dëgg nee na ndaw ñooñu nag ñu ngi leen di suivre mu ngi toog di wane alal ne am naa lii laay def lii damay def lii ndaw ñooñu ñu ngi gis loolu ñoom ñi dañu bëgg a mel noonu te loolu yàkkamti la ñu dem ba nga xam ne wàllu dem ci géej bii ak dem États-Unis bii sëriñ ndaw yi nag ci réseaux sociaux yi bokk nañ ci dañuy ñëw ci yow ne la xoolal ma yoon bi ndax baax na wala baaxul nga ne ko baax na mu dem lebi xaalisam mu lebi xaalis am na ñoo xam ne seen yaay moo leen jox xaalis ñii boole li ñu amoon dem ñii faatu ci géej bi ñii jàppaleen Maroc xam naa ci ñi nga xam ne ñu ngi prison lay woon Maroc mais dégg nga li mu wax nee na am na ñoom seen yaay moo leen jox xaalis dégg nga loolu dama ko gis teg sama bot léegi lu ñuy jàng te buñ leen financé woon ñu def duñ dem parents yi la am la ñu dugal seen xol te yàlla neen faaw ñu gas ko xool faaw ñu gas ko xool ko am lañ dugal si seen biir xol lan moo tax nag doomu adama yi toog jiital alal léegi boo amul xaalis sax kenn du la may jabar kay maanaam foofu lañu war a vérifier ba pare ñun soo ne damaa nopp dëmm diw dëgg àll yi ñun dëgg àll yi xam nga lu ñuy wax li muy liggéey lan lay liggéey ndax jàngalekat la wala police la parce que àll ba moom boo nekkul jàngalekat Fatick mu laa wax ndax Fatick laa teg foofu laa xam Fatick boo nekkul jàngalekat nekk nga police wala gendarme loolu moo am Fatick dañuy laajte ndax jàngalekat la wala moom ci état lay liggéey wala lii ak lii loolu la njëkk a laaj. léegi mënoo nekk mosoo am xaalis. wala mosoo am xaalis. ñoom xalaatuñu maçon
pareil dina la ci dugal. dina ci dugal te ndool yàgg na ci àdduna soo demee Siin am na ñu toog di yelwaan Siin am na ñoo xam ne dañuy toog di yelwaan ndool foo dem ci àdduna am na ko mais lu xew ci biir réew mi la ñëpp war a toog ci jàngat ci war a xam lan moo motiver nit ñi lii léegi xool amatul lu waay wax saage te saage moo gën a garaaw Uqbatu ibnu Amir netal na benn xadis mu ne laqiyat rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa dajeek yonent bi fa axasat bi yadihi mu téye ci loxoom mu ne ko dama lay laaj loo xam ne biir nii dama lay laaj loo xam ne moo gël ci àdduna yonent bi waxu ko alxuraan de waxu ko lii de koo ne bul di saaga jàmbur wala bul di xas nit mu ne ku la xas ba ko tontu lii la ko wax ndax ëllëg yawmal xiyaam yàlla nee na doomu adame bi ak moromam ñoo am problème foofu mais man sama jaam yi neex naa lijjante mais fii da ngay gis ko toog télé di xas nit te loolu du priorité lan mooy priorité naka lañ mën a toogee ba doxal suñu réew mi jaar yoon ndax réew mi nag instant yi dafa dëng de dafa dëng na torop. Est-ce que évolution aussi am na ci décennies yi passé ça aussi c'est une interrogation may fàttali ko toujours ci actualité bi ñu ngi ci centenaire grande figure yu mag ku ci mel ni benn Ousmane Sembène ku ci mel ni Cheikh Anta Diop. keroog dem nañu pour la petite anecdote seetaan ni film Guelwaar bu foog naa Sénégal gi yëpp seetaan ba ñu paree ca point de presse ba ñu daal di interroger entourage am staff bi laaj leen comment se fait-il que Sembène déjà à l'époque mi ngi séentu loo xamante ni yegg seegul boobu mi ngi dénoncé ci film bi tàllal loxo beeg yalwaan beeg ñaan beeg aide bi ñuy jot comme quoi on n'a pas encore coupé le cordon ombilical ak occidentaux waa ji ne ñu c'est vrai gisoon na ko mais tout simplement c'est li mu bëgg firi loolu ci film bi c'est que Sénégal mentalité yi changé wul ba tey on pense toujours que tey ji Eldorado bi pour nga tekki il faut nga dem loolu c'est ancré je pense ci suñu esprit ça fait des années est-ce que politicien tey ji aussi ci sama yaakaar c'est pas pour défendre l'État ou quoi que ce soit mais technique aussi tey ji ay matuwaay pour que xale yi mën a réussir entrepreneuriat amul ni nga ko waxee léegi sëñ Bassirou tout le monde n'est pas destiné nga dem jàngi nga tekki nga réussir ci tel domaine dès le bas âge mën nañ enseigner xale bi mu mënal boppam jéem a tekkil boppam jéem a jël yoon aussi bu kenn jëlul et réussir par là loolu yëpp gis nañ ko fi wan nañ ñu ko Corée wan nañ ñu ko ci pays développé yëpp est-ce que Sénégal tey ji nanguwuñu dem ci yoon boobu je pense que ça commence nànk-nànk terewul encore dans des familles ba loolu léegi dafa ancré il faut que ñu dem mën nga dem réussir mën nga dem aussi ça ne marche pas mais toujours est-il que risque derrière bi xale yi xam nañ ko te ñu ngi koy jël yaa ngi naan sànq y a des familles yoo xamante ni tey jii xëy na waajur yi ñoo lay tëyee c'est vrai mais de la même manière tey jii waajur di nga ko gis mu xëccaale jabar xëcc ay doomam jël yoon bi te dem donc bu société demee tamit vraiment ba toll foofu y a des questions visa yi c'est pas donné pourquoi tey jii fan la ñu toll aussi ci société bi nga war a dem ñaani ji visa wala jàll ci Modou wala Moussa ñu jaay la rendez-vous di la ko taxer ay 300 000 pour nga mën a dem déposer mais on va où est-ce que aussi loolu moyen la pour que xale yëpp génn réew mi dem ñu manqué ndaw occidentaux yi seen population yi c'est des populations vieillissantes xale amatu fa que jeunes africains yi di fa ñëw ngeen baal ma mais daf ñuy fàttali esclavage d'une certaine manière la population est vieillissante nañ jël ci xale yi ñi am doole ñi am kàttan pour ñu ñëw liggéeyal ñu suñu réew en attendant u ñun fu ñu jëm yow fi ñu téewoon naa dañ ñoo bàyyi ba léegi en fait bàyyiwuñu dañ laa bàyyi bàyyeeguñ la de c'est li ñu naan nga yenoo noonu daal la yóbbu non léegi yenuwuñ la dañ lay bàyyi nga sa bopp dañ lay bàyyi nga foofu lañ toll loolu yëpp suufu yàlla bi dafa yaatu soo xoolee suñu mbokku Guinée yi ñu ngi ko ci kaw tali bi di jaay ñu ngi nii di lu ne ñu ngi ko ci dugg ci biir dëkk bi mais ñun sénégalais yi ñooy xeeb te am bokkul juróomi baaraam ni mu wutalantee noonu la amu doomu aadama wutalantee ku ne lu la yàlla war sakkale sante ko yàlla nga toog nga jaamu yàlla xaar yàlla nee na boo xëyee dox sa sol sa daal rek da nga tas ak sa war sekk kon nag nañu boole ci ragal yàlla boole ci góorgóorlu état mënul ñëpp mënul liggéey ci état ñëpp mënuñoo am man xalaatuma dem parce que su ma doon jaay caaf damay gëm ne caaf ji dama ciy dem Màkka man gëm-gëm laay doxee
mais lu indi yëpp ci société bi nekk ak gëm yàlla moo ci bokk. gëm yàlla amatu fi de. ah waaw mais oustaz. waaw. foog naa ni Bachir bu ngeen xoolee tamit. xam nga man tey bu ñu teewee xale yi. keneen gëm leen yàlla. waaw. dooloo leen yàlla. wóolu leen yàlla ñu oustaz ñu wax loolu xale yi. te ñun su ñu gis mag muy jubal te ñoom la wax parce que yow da lay jox dara. waaw. est-ce que loolu mën na ne man dama bëgg tamit lépp lu ñuy wax. ñu calculer ñaari camps yi parce que moom ñoo gëm la booy yàlla te mag ñi gëm la wuñ leen yàlla. voilà man fa laa bëggoon ñëw. man nag mais nañu gëm loo kilifa yi yàlla ba pare ñu jël li booy yi moom jox leen ko booy toog. gis nga oustaz tey mën nga jàpp xale yi di leen waxal pour ñu toog. leen di gëmloo yàlla leen di waare nga ne ko yow comme exemple jàng nga mun nga toog mun nga tekkee si dëkk bi yow oustaz gis nga kooku noonu boo ko tooglee bu mu toog heure bu demee ba takk soxna ñëw mu ñëw ñaan sa doom doo ko may. doo ko may parce que yow da ngay xaar ci moom mu am alal ju bëri. da ngay xaar ci moom mu luy appartement da ngay xaar ci moom mu tabax ay étage ay château le problème c'est nous. ok le problème c'est nous. te te boo seetloo affaire bi tamit boo demee fële port sa yaram day daw wallahi al azim da ngay fekk des maîtrisards. billahi wallahi des doctorants. billahi dëgg la. ñu nekk fa di jënd saako. ñoom rek kay taxawal ji. ñooñu mënuñoo sàcc. ñoom rek kay taxawal. mënuñoo leb nga dem fële ci piste bi di aéroport nga dem fekk fa ay des dix daa xale yi ñoo fi ne de. di pays. xale yi rek. ñu nekk fa di brique. ñoom rek la. di brique. neexul de ci xol. da ngay dem ba exemple tey boo amee un frère. muy jàng yow sa frère dem ba xam ne yow am nga master 2 wala yow docteur nga te mënoo am liggéey est-ce que kooku dina mën a jàngate est-ce que kooku dina jarate muy jàng day dem ba dañuy découragé. ma dafa laaj léegi dafa laaj lan mooy découragé loo nit ñi. léegi leen di découragé loo. lii la moom li nga wax ni da cee bokk. mooy ci li nekk nii. li nga wax ni da cee bokk parce que mënoo gis yow ko am maîtrise amagul fu mu dem yow nga am BFM naan da ngay continuer jàng yow fa jàng loo jàng. même yow kii am maîtrise demagul fee yow nga nekk ci BFM naan damay wut xaalis voilà lii mooy suñu problème. gis nga man affaire xam nga man Nicaragua bi xam nga man di ko xeex gis nga buñ defoon la méritocratie comme corruption bi. waaw. corruption bi. ak le problème buñ ñëwoon foofu exemple quelqu'un qui gère la DER nga war a financer ay nit mais yow pour nga financer Oustaz Ngom il faut Oustaz Ngom nekk ci yow. wala il faut Oustaz Ngom liggéeyal la wala il faut nga xamante nit circuit bi nga jaar si kii fay kii jaar kii say dossier ñu di nelaw. amul doo laal de. boo amul doo laal. doo laal de bu loolu amul doo laal de yow moom doo bokk ci ñi mos moom incha allah. léegi après nooy def. nga seet feneen. doo dem si. doo dem si gàllankoor ba feneen ba léegi kenn sonn. doo dem ci. ci Nicaragua xam Nicaragua sax. wolof moo ne ba feneen amul ba léegi ba feneen amee ba léegi kenn sonn la wax. voilà. moo tax da ngay jàpp boo amul fii nga ne ma dem am fee. jeex na maam dañoo waroon a régler suñu réew. waaw woo booy ñu toog. leen toog leen. lii ngeen di def wóorul lii risque la. te wërsëg kenn du ko wut di def risque. fa bokk ci charia. bu leen wut wërsëg. lépp loo xam bakkan da cee war. da koy laaj. charia danaan la day xaraam. doo ko def mais d'accord léegi nag ku xaraamal nit dara. mu koy teg ci yoon. donc naan lii mooy lay dagal. demal lii nga bàyyi ci lii dafa xaraam waaye mënoo wax ni lii dafa xaraam donc gisul dara daga. mais tamit oustaz li Nicaragua tamit am ngeen ci part de responsabilité. booy dem yëpp yéen def ñaan yi. yéen ñëw ñu tëgg seen combat. bu ñëw si oustaz Taha sànni ne yoon bi leer na. dana war leer bi leer nañ. même bu leerul mun la leer. même bu leerul danaa la leer. parce que dëgguma la lasaraal dafa am daa am ñoo xam ne yàlla may la leen ci wàllu lasaraal lépp luñ la wax du deñ mais man gëw ma nga dem ci pétaaw mu sànni la ay pétaaw ne la lii ak lii pétaaw dafa xaraam am ñoo xam ne yàlla da leen jox xam-xam lépp luñ la wax ci seet du deñ mbokk mii balaa muy am ñun wax nañ ci waxaat ci am na ay xaatu commissaire ne yàlla ne géej bi na lekk lu bëri te boobu lii amul yàlla day maye da ngay pour nga mun la saar faw nga xam biddiwu nit ki xam ban at la judd xam ndax moom nuraani la wala zulmaani la loolu yëpp da nga ko war a xam
mais oustaz est-ce que nekkul tamit booy dee si ci géej gi wala ñuy dem Nicaragua waaw est-ce que tamit nekkul ne tamit dañoo waxoon ne foofu la ñuy dee wala déedéet comme balaa ngaa ñëw dañ lay bind fi ngay jaar li ngay am fi ngay yem non foofu est-ce que nekkul tamit non est-ce que nekkul tamit foofu la nga dee xam nga loolu damay bañ nit ñi di àttee noonu doxalinu yàlla yi baatu alqadru ak qadaawu nañ koy xàmmee tout le temps ma wax ko man leen yàlla buy wax maay dogal bu mu tax nga ne su ma demee dee ci géej gi ndogalu yàlla non yàlla daf ñu rëdd may ñu xel fa alhamaha fujuraha wa taqwaha nee na ba ma leen mayee xel samp leen ci benn maanaam bayal mu tudd àdduna man yàlla nag ma dem toog ci ab néeg boo xam ni néeg ba benn bi mbaax la beneen bi lobon la rëddal leen ay yoon nag ne leen ku song yoon wii boo ñëwee fële ci buntu néeg bu bon bee maa fa toog mën naa laa ubbil de loolay xadru ku song bii boo ñëwee fii ci buntu bii maa fi toog bu baax bii mën naa laa ubbil de loolay xadru moo tax xadru mooy yàlla fa mu toog ci porte ba mais du bi ngay dem de yaa ngi sa bopp foofu dafa faw ñu dégg loolu ci charia xadru ak qada bokkul yàlla dafa am loo xam ni daf la koo may yow yaa ko moom mooy nit nan lay fonctionner ci àdduna moom moo ko moom yàlla du la ko defal xadis bi li mu ñëw ci wërsëg la wax ak li ngay dund ci ay at yooyu la xadis bi wax ne nit bu amee ñeent fukki fan ci biiru ndeyam la ko yàlla di defaral moo tax kenn mënul rey nit te dootam jotul iza jaa ajalul alquran wax faaw dat bi jot loolu rek lañ assuré ci nit ak lan wërsëgam wërsëg bu ñëpp àndandoo woon di la xeex li nga ci war a jot dañ ci jot bu yowoo ñëpp ànd di la xeex mais di nga jot kazalika bu law ñëpp àndandoo woon yéene la ko te waroo am doo am loolu affaire yàlla la mais pas nag dund nit ak jaar-jaar suñu Babacar dafa naan sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya nit day sabab lu mais du li muy yëngu moo koy may xaalis dem mayewul xaalis toog mayewul xaalis gëm yàlla rek dem mayewul xaalis toog mayewul xaalis léegi xëy liggéeyi mayewul xaalis lu waay di liggéey am na ku la ci njëkk liggéey mën na am li nga ci am ko ci wërsëg affaire yàlla la mais affaire yëngatu yi fi nit la nit mooy yëngu nag yàlla moo tax suñu Babacar ne sabab lu leen sabab mooy yëngatul mais bul sukkandiku ni li ngay yëngu moo lay may déedéet affaire wërsëg affaire yàlla la mais affaire yëngu nit la yaay yëngu ma yëngu ku ne yëngu mais suñu borom nag mooy joxe. Oustaz mbir mi dañoo war a wax mbir mi mu leer naka lay leeree dañoo war a xam ne xale yi dañu naan barsa wala barsaq damay dund wala damay dee te ku ne xam na ne ci alxuraan yàlla dafa araamal njaaloo nu mu araamalee njaaloo noonu la araamalee xaru te dugg ci géej bii yow xam nga ne géej bi may dugg nii mun naa ci dee kon nag war nañ xam ne xale yi dugg ci géej bi xaru la mais boo ko waxee ñu ne gis nga lu muy wax te képp ku ci dugg nga dee ci da ngaa xaru yow nag yaa xam yàlla lan la lay attee ëllëg ndax yàlla moom mooy atte jaamam ndax da lay atte comme kuy xaru wala da lay atte comme koo xam ne dafa wuti woon des si ndox mi mais jàppal ne képp koo xam ne da ngaa dugg ci biir lii wuti dugg ci biir ndox mi xam nga ne ndox mi su ma ci duggee mun naa dee nga dugg ca jàppale da ngaa xaru loolu nit ñi imaam yeeg yëpp dañ ko war a xutba nit ñi ñu xam loolu te ku ne xam na ci alxuraan xaru daganul yàlla da koo xaraamal tifaqan kon war nañ gën a góorgóorlu ñaax ndaw ñi ñaax politiciens yi nag ma ñëw ci ñoom man damaa dem ba gëmatuma leen sax parce que depuis Senghor ba léegi ba ci Abdoulaye ba ci Macky Sall dañuy wax di sànni te Sëñ Fallu dafa woon Senghor mu ne ko fexeel nga mun ñaar ñii mun naa dinaa ko def nga def ko wala munuma ko duma ko def te koo ci woo ci ñoom ne ko lii laa bëggoon suñ population lii ak lii dalay wax ne waa mun naa ko te yàlla wax ne li ma taquluuna maa laa taf'aluun kabura maqtan inda Allah lu tax ngay wax digge loo xam ne doo ko dul def lu tax ngay wax loo xam ne doo ko dul def politicien bu lay gantu amul Sëñ Fallu lii la wax Senghor ñaari nii fexeel nga samal ma ko yow Senghor mu ne ko d'accord te donte chrétien la woon mun naa dinaa ko def ko munuma ko duma ko def population bi nag sonn nañ sonn boo xam ne xiif yàgg na fi lépp yàgg na fi mais lépp dañ ko war a delloo ci yàlla ndax yàlla gémmiñ bu mu xar dina am lu mu ci dugal. d'accord naa la li ngay wax. waaw
mais faut pas aussi ñu fàtte ni que année yi day gën a yokk. waaw population bi di gën a yokk. waaw bu ñu mujjee def recensement bi on est à plus de 18 millions. waaw je dis toujours 18 millions d'habitants du ma ne 18 millions de Sénégalais. waaw ndax Sénégal gi xam nañ ni que suñu mbokk Guinée yeeg suñu voisins yi bëri nañ fi ku nekk ngi fi ñëw d'ailleurs en termes de restriction. ça aussi c'est un débat. 18 millions d'habitants pour nga jiitle leen c'est pas facile. population baa ngi gën a appauvrir. contexte mondial bi aussi def na ni que tey jii crise économique bi fépp la ci monde bi fépp la ci àddina bi ku nekk yaa ngi koy ressentir ci ce sens dans un sens ou dans un autre ku nekk mën nga natt sa métit daal te ñooñu aussi nga ndaw ñi lay waxal encore une fois di dem di jël yoonu Nicaragua bi pour dem Amérique ak feneen ak feneen Barça autant pour moi Espagne et tout la crise est partout crise mondiale bi fépp la métti bi fépp la. man leen Barça bu ko nekkoon sa dem. mais bu ñu delloo ci mbéy. agroécologie. waaw lépp état bi dafa waroon appuyer foofu baadoole yi béykat yi dëkk bi mun a. tey béy baa ngi dox. mbéy mu ngi dox bu baax a baax. ñu ay béykat bu baax a baax. pétrole beeg gaz bi mi ngi ñëw. waaw ñu ngi koy wax ñu ngi ko fi annoncé. donc pétrole beeg gaz mi ngi fi mi ngi ñëw. fan la ne. mi ngi ñëw ñu ngi koy explorer. léegi gis nga mbéy mi la. donc je pense qu'il y a des perspectives d'avenir tey ji pour ndaw ñi pour ñu gëm seen bopp. li ñuy commencer liggéey ak di ko dajale. jéem a investir fii ci dëkk bi jéem a créer de l'emploi. mais booy bi neen dañ la koy leb. ah booy bi neen boo nañ dem état bi la ma leen. neen dañ ko koy leb moom nee na ay nitam ay mbokam ñoo ko koy leb. non dafa fekk bëggul liggéey rek. ah xam nga loolu mooy problème bi. dafa fekk affaire dafa bëggul liggéey rek compliqué affaire doo xam yow fan ngay. gis nga naam yow boo sampee balaa ngay taxaw ñu daaneel la. Oustaz. loolu am. ah non nañu wax dëgg. waaw sa waay réew mi dafa métti de. dafa métti réew mi mënoo jàkkaarloo sa famille nii ñuy suuf yi nga ànd ngay samp looy samp. kenn Oustaz kenn dootul samp xam nga Oustaz boobu ngeen di wax ay waxu mbéy. waaw moom est-ce que béy na. bay gis nga parce que xale yi. xam nga la moo koy tere. da nga wax ne bu njëkk ndaw yi jeunesse bi amoon na fi. te lii amutoon. dëgg la de. mais ay jeune amoon na fi tamit. mais mosoo gis xale buy dawal oto. seen jamono yooyu. waaw dawul ñu oto de. jamono yooyu tamit. mosoo gis xale bu ndaw buy lëmba bu yore ay appartement yore ay biens. dëgg la amul woon. gis nga jamono bu changé. da ngay changé ànd ak moom. mbir mi du yomb de. mais nag dañuy wax ne jamono changé wul mais nit ñi ñooy changé. ñu ñooy soppeeku. madame Lo. xale yu ndaw yi imagine toi yow boo takkee benn xale. train de vie chaque jour mu war laa yóbbu bu ay 15 000 20 000 te yaakaar naa booy takk da ngay wut jongo bu rafet bu présentable nga takk ko di dund ak moom dundu luxe. loolu la ñëpp bëgg. wut sa salon équipé sa kër. loolu la ñëpp bëgg. wut lu baax di dund lu baax. li nga wax de moom la xale yëpp bëgg. xam nga ñoom moom la ñëpp bëgg. waaw lii te amul Sénégal. amu fi am na fi mais mënuñ see jot dafa demee boor. waaw loolu daal lañ war a wax. dafa demee boor. affaire bi nu ñu koy séddalee ñëpp mos. waaw mu ñëpp ba sax booy yu toog maam loolu lañ war a wax. léegi nag boo mosul doo sàcc. doo leb. doo ñaan. nga liggéey ba sonn. dajale. Oustaz da ngay dem. seet foo wuti yàkkamti rek. du yàkkamti rek. non am na foo am Oustaz du yàkkamti. non yàkkamti da ngay dem wuti. da ngay dem wuti. parce que tubaab yi bu ñu leen bàyyoon seen réew. tubaab yi bu ñu ñëwoon fii bàyyi leen seen réew ngeen yàq ko. non moi je ne défends lu leer laa la wax. je ne défends pas les non maanaam non mais imagine toi mais on les comprend. xam nga dafa am loo xam ne ça yàkkamti de parce que réew moo doxee noonu xam nga am na moom xale yi yàkkamti wuñ de parce que tamit mënoo yow très bien di dégg ay milliards te yow mënoo am junni jeex na yow ci dëkk di dégg milliards yooyu boo yow mënoo am junni ça demande loolu tamit xam nga nañu waxante dëgg du yàkkamti mais da ngaa waroon booy dégg milliards ñu lay jox 1000 francs jeex na ça demande xam nga nit ki jox la ay milliards nga koy lekk loolu jarul ngay julli sax man boo ma joxe ay milliards damay sóoraale sama loolu nag moo fi nekk ci réew mi loolu lañ gis buñ ma gasee ba xoot lan lay wax yàlla yow mën naam lii ngay raisonné yow nii ngay xalaatee waaw tey ñii ñu jox milliards yi ñuy téye waaw bu ñu xalaatee woon nii booy duñ dem war na mu ñu xalaat loolu nag léegi xam nga boo ñoo ñu xalaatee woon nii benn booy du leen léegi ku am milliards 6 milliards ngay am ngeen baal foo toll nii ay ngeen baal mais gis nga xamul lu ma gën a métti ci sénégalais day wax lu mu gëmut Sénégal xamul aussi lan moo fi manqué gëm-gëm ak dignité moo fi manqué te gëm-gëm ak dignité moo yor ab réew sama baba dañoo mos a yéeg ci kaw terrasse boobu dafa def terrasse quoi
ñu ñëw si kaw terrasse bi ma jógee village ñëw mu ne ma de gis nga de ñëpp tim nañ ma ne waaw loolu la yàlla dogal am na ñu amul kër fii am na ñu amul terrain fii am na ñuy luyee mu ne ma waaw xam naa loolu damay waxtaan ak yow rek ma ne ko man maa ko ne gis nga ñu bëri bu ñu la waxoon fi ñu jaar ba tabax nga rende leen donc gis nga fi ñu toll dëkk bi dafa métti boo xamante ne il faut tamit xale yi am comme liggéey mënu fee am wala liggéey am na fi mais boo bokkul ci madame Lo wala groupe Oustaz tax doo si mos booy dem ci gaal yi wala ñuy dem di karaw ba Oustaz lan moo gën a métti ñëpp toog nga ànd ak nit te man li ma gën a métti tamit ñi gënoon ay ci école yi ñoo réussirul ñi nga xamante ne ñoo gënoon taxaw moom seen wërsëg xaw a yéex yow nga ñëw si xew ñuy gërëm Oustaz Ngom di gërëm ñëpp yow nga toog ñu tudd ñëpp comme ni nga ko waxee yow kenn du la tudd boole wuñ bu yàggee sax da ngay am. da ngay commencé di rànkiñe voilà di rànkiñe da ngay commencé di mer tey boo demee si kër yi ñu bëri duñu wax seen yaay sa yaay du la may jàmm yow nga am rakk nga doon taw nga am rakk ji tekki ngénte ñu wax ko rakk ji lu xew ñu wax ko rakk ji lu xew ñu wax ko rakk ji lu xew ñu wax ko rakk ji lii sarak moo ko def bu yàggee da non dem da ngay dem mooy tane de yii yëpp nga wax dem dafa gën ok dem gënul non ñun dañu war a uti solution boo xam ne gis nga dignité Oustaz kay ma wax la de boo amee am na loo xam ni mun ngor am na loo ngor ma ne am na ñu dem man bu ñëwee fi ñu wëcce la waaw d'accord na nga dem rek xam nga yow maanaam am na ko am moom na génn kër gi dem maanaam na génn parce que dafa xajatul ci kër gi loolu moo tax man la dem bi léegi phénomène la dafa am phénomène boobu nag lañ ci war a taxaw seetlu ci mu dañ mais non maam xam nga du phénomène dafa am loo xam ne dafa am ñu ko andi maam ñun ñi ci kër yi la ñun ñi ci kër yi ñu ñoo andi xale yi di génn kër gi parce que ñun ñoo waroon a sérieux réew mi sérieux ñu boole ko am ak ko amul ñu boole ñëpp def leen ay nit loolu dëgg la gis nga loolu bis buñ ko defoon ci réew mi comme ni ko mag ñu doon defee gis nga mbokk yi bu njëkk nit daan na am ci kër ñeneen ñi duñu am te dañ daan bokk ni ci kër gi ñu ñëpp man naka lay mënatuñ ko Oustaz xam nga naka lay doxalee man su ma amee 100 francs mënatuñ ko su ma amee 100 francs damay jël juróom ma ne juróom bi su ma ci feebaree naa ci faju juróom bi ma lekk ko léegi mu mënul am 100 francs nag non boo tikkee nga am 100 francs fii déedéet nga am 100 francs dox di la may ma 100 francs Oustaz yow am nga 100 francs de añuma billaay am na koo xam ne amul 100 francs te mu ngi yeewu ci réew waaw 100 francs boo amul 100 francs non bul xeeb kay ma wax la de bul am man dama jàpp ne bu ma amee 100 francs damay jël juróom ma fa yóbbu réew mi beneen juróom bi ma denc ko beneen bi fukki dërëm ma lekk ko kay ma wax la gis nga nag lii ngay wax nii man noonu laay doxee sama ci ay kilifa yoo xam ne lii leen nax waaw mooy dañoo jàpp ne ñëpp am nañ dépense te billahi lazi réew mii nit ñaa ngi xëy duñu añ nit ñaa ngi tëdd ak reer dañuy tëdd ak xiif duñu reer dañuy naan ndox tëddi waaw mais imagine leen réew mu nit màgge maanaam bokk fi am fi famille te booy tëdd da ngay naan ndox parce que nangatuñ dund lu ñu doon dundee bu njëkk ba parce que dañoo jël suñu bopp yéegal ci kaw jamono dafa changé dañoo war a dellu ginnaaw dellu ci mbéy mi di réeree cere réeree fondé réeree mbaxalu saal foofu rëcc nañ fa de Oustaz nañ am beneen xalaat foofu rëcc nañ fa exemple kii xam ne may wax rek bas mi dina xam li may wax boo am ñun boo nekkee fii am jabar dëkk ba presque patron ngay doon nga am tuuti salaire patron ngay doon xamul tax wax dëgg bëgg a wax xaaral ma expliqué rek patron ngay doon parce que tey weer bu dee da ngay yónnee benn 30 000 wala benn 50 000 dundee ba mot na si ndax am nañ dugub am nañ lépp am nañ lépp patron bu mag ngay doon loolu dëkk bëgg a wax des da ngay dugg sa poche dëkk bëgg a wax mais fii boo fi yoree dak jabar 50 000 nga ko tas benn waaw mais boo fi yoree jabar feebar nga mais yow yaa ko wax yaa ne dëkk ba waaw xam nga ne mënoo delloo ñëpp dëkk ba yow war a béy waaw mais non ñëpp mënuñoo dellu dëkk ba yow tax béy woo loolu mën na yow yaa yor daara fi yow mënoo dem Oustaz am naa gerte waaw dama lay Oustaz loolu mën na nekk stratégie bureau la fii mënoo dem mënoo bay man damay béy sama poche loolu mën na nekk stratégie politique tey di ko yor fii sa liggéey nekk ci bureau loolu ma dugg ci politique mën nga xalaat tey ji yenn population yi ku fi amul liggéey aussi nga génn Dakar. nga génn Dakar Sénégal bu Dakar nga génn. d'accord nee naa leen mbay maa ngi. mais Penda pour ñu génn Dakar Penda day fekk bu ñu demee ci dëkk ba fekk fa dara. man sama morom yi yor jabar ak patron la sama morom yi fii seen jabar nag bay patron dañuy jël xaalis boo leen abee xaalis ñu abal la parce que ñoom dañuy yónnee boo yónnee 50 000 day def rafetaan kër gi yëpp li des nga dugg sa poche
mais yow da ngay accumuler loo xam ne amoo ko. waaw léegi d'accord mais Oustaz di internet yoo xam ne réew mi moo toll foofu gis Oustaz. réew mi tollu noonu de. ñun ñoo. waaw mais xam nga réew dañuy wax ni dox sa doxinu baay li muy baax dox sa doxinu jamono ko gën. waay neexul la dégg nag. dëgg la. mais wax bu jar a dégg la dama ne dox sa doxinu baay. li muy baax dox sa doxinu jamono ko ëpp doole. parce que man sam papa daawul doxalee ni may doxalee. mais bu ñoo bokk doxalee parce que loolu jamono la sama jamono laajul loolu. moo ma raw ëpp ma xam-xam nekk jàngalekat mën lépp mosul génn télé. dëgg la mais suñu jamono dafa am télé. waaw est-ce que damay toog naa non sama papa mosul génn télé kon man sama waaram di dem télé. non jamono mooy non dox sa doxinu bàyyi dox sa doxinu jamono ko gën. waaw jamono mooy dañ ko dégg dafa am loo xam ne gis nga Oustaz mënatuñ caa dellu. an kay. bon dafa jafe de kaay ma wax la jafe de torop. maanaam lu non naka parce que xale yi. gis nga conjoncture bee tax Oustaz koo tëjoon ci néeg wonoo ko dara ubbiloo ko fenêtre mën ngeen a dund Rwanda ci géej jógee mu ngi nii moo gën a développé Sénégal. waa xool parce que volonté politique la ñu am avant tout. voilà volonté doxalin bu ñaaw politique moo fi nekk. waaw léegi nag loolu mooy problème Est-ce que kon kay ñun yow am nañ volonté kon kay boobu? yow du booy loolu nag ñu ñoo nee mën a naa la saafara ñun yaakaar booy naa ñoo ko mën a saafara ñoo mën a gëm suñu bopp toog suñu réew defar suñu réew. man de xam man gëm-gëm boobu laay xam dox. laa jàpp man de jàpp naa ne kilifa yi faawu ñoom ñooy premier booy sax Non, non. booy sax ñoo tane man de booy yi man booy yi ma gis Gis nga am booy nañ kii de booy ñoo tane am nañ Pastef de. ñu ngi liggéey de xale bëgg nañ liggéey de booy ñoo Ouais. tane Parce que fuuf bëgg nañ liggéey. xale yi ñu ngi liggéey bëgg nañ de xale yi bëgg nañ xale yi dañoo insertion moo leen manqué tey da ngay gis un jeune yow nga am un projet am na booy bëri projet ay projet yu baax lañ yor mais pour nga woon ne Sénégal c'est que Sénégal moo bu ñu financé de. moo xaw a doy waar dañu am da ngay melokaan. nekk fii nekk ak di ànd ak Oustaz Ngom ngeen di ànd Oustaz Ngom jékki-jékki romb la. am changement tuuti am nomination boo koy woo ñi lay def dëgg la def ni xool kan dëgg la teg la teg dëgg daf may la sonal. léegi nag kooku nekk dans le besoin yaakaar na dëgg la nit ñi dañuy fàtte ne yaakaar dafa am dafa doole fort. yaakaar dafa fort gis nga li booy nekkee yëpp ñu non nekk si ñun ñoo leen ko teg de ñun ñoo leen ko waaw man dama bëgg lu ñu nangu lool damay bañ rek ñu defee parce que nanguñ leen dimbale teel rek maanaam ñun la de man dama bëgg ñu nangu ni Yow- ñun la ñu ko nangoo rek affaire bi neex rek la xam nga wolof day wax ni pour nga régler problème faaw nga nangoo pare léegi nag day problème bi pour ñu régler ko faaw ñu nangu ne booy ñun la walla man de booy ñu régler problème xam lan moo tax dama xam ne au moins nga toog mu métti lool nga toog sa kër xam nga booy dem ça demande une réflexion di nga toog di nga xalaat di nga waxtaan ak say nit di nga toog sa xol di tooy saa su ne nga am lu lay métti pourtant ci fi nga wéet noonu mënoon ngaa xalaat lu bon mënoon ngaa dem sàcc dëgg la de mënoon ngaa dem rey nit dëgg la de mënoon ngaa dem sàcc wala def leneen nga ne non du ma def loolu damay wut jom damay damay liggéey wut jom damay dem wuti damay dem dajal yi damay dem loolu géej lay wane ko bëgg na damay ko dem maçon yi damay dem defi leneen damay dem def leneen su ma amee somme bi ma jéem a tenter sama chance kooku dafa am yaakaar ci yàlla kooku dafa wóolu yàlla dëgg la de moo ko tax a rayante noonu de moo ko tax reyante ba am benn somme bu am benn somme kii day dem egg tekki kii du àgg kii dem am ay difficulté non xale yi maanaam ñu ji xale yi toog man li ma gis wala ñu toog di xas xale yi dañoo war a def approche jéem leen delloo si waaw kay jéem waxtaan ak leen insérer ñoom seet nuñ leen jàppale loolu parents yi ñoo ci moo ko war a ñu def. toog waaw moo tax nag ñu waroon xam nga parent sax xam nga parent aussi lan dafa am boo amee sa doom nga yar ko ba mag nga dugal école mu jàng ba pare daa am parent fu mu yem ak doom dëgg la bu demee ba am maîtrise am dem ba am licence doom ji moo jàkkaarloo non loolu sax sori na xoola foofu sori na bu dee ci chariatu Muhammad yi oustaz yàgg na xam na li may wax dama téere yi bu majeure la doom bu góor si nga wàccoog moom jeex na chariatu Muhammad yi la am bii ñu nekk ñun charia bii ñuy dund doom su majeure ngeen wàccoo jeex na li nga ko yoroon yëpp ci la la wàcc léegi jeex na léegi nag bu fii nit day yor doomam ba mu am sax maanaam 40 ans man daal bëgg naa ñu C'est trop. ñu taxaw. esprit la ah. waaw mais loolu nag yooyu gëm-gëm la ñu war a puus Ñun loolu nag li ñoo ñu koy gëm may loolu. xam nga lan la mooy xale yi dañ leen di teel a installé fii gis nga ku ñu wax Ñun ñoo naan ay gëm loolu. xale yi dañoo yàkkam na mais xale nan lay amee 18 ans nga naan yàkkam bi c'est l'âge majeur la. mais 18 ans dafa majeur moo war a wutal di Dafa jox war a boppam dem. ndékki ak añ ak reer waaw xamuñu ñoo xamul diine mais bu ñu demee ci diine xale bu amee 18 ans wàccoon ak baayam dëgg la. na dem wutali boppam añ ak reer ak ndékki war a jàkkaarloo sharia loolu la wax war a jàkkaarloo aduna waaw sharia loolu la wax de bu ñu demee ci sharia nañ dem ci téere fiq yi 18 ans xale ak baayam dañuy tàqali ko jeex na kon bu ñu fi wax xale dañoo yàq ne ma bëgg wax ni
nan la ñuy def pour jàppale xale yi ñu am lu ñu joxee seen bopp seen dépense Très bien. am lu ñu lekkee ndékki am lu ñu añee am lu ñu rey loolu la ñu mën a lijjanti mais pas ñu leen di ji dañoo yàkkamti xale yi ñu ngi def li ñu mën a na leen mag ñi jàppale Très te bien. mooy ñi ñu teg ci réew mi ak ñu mel ni ñoom nañu taxaw ci xale yi téye leen fexe nag ba affaire yi ñu sérieux da cee bokk gis nga booy yi buñ duggee ci dara di wut benn affaire soo ñëwee bu fekkee koo ñëw mun la faa ko joxe xaalis ci booy bu amagul dara nga koy laaj ab 100 000 ci benn affaire bu muy réglé keneen laaj na fële 200 000 mais corruption bi. mais réew mi nañ waxante dëgg neexul a réglé parce que ñi war a réglé réew mi ñoom ñoo mais xale yi sax bëgg nañ corruption gis nga xale yi nangu nañ loolu parce que yor nañ xaalis mais xam nga la moo gën a métti téléphone nit ki préparer dossier defar léppam bu desul dara lu ngeen déggante Sénégal duñ exemple duñu wuyu néew si doole yi wuyu duñ leen wuyu te téléphone nag da ngay ànd ak nit sax pour nga jot ko téléphone c'est un problème léegi nag ku dul wax yow téléphone kooku nu mu lay dimbali nu mu lay dimbalee xale yi defuñ dara damay bañ ñu xale yi deful dara da ngeen ne xale yi deful dara d'accord ma gis nga xale yi dañuy yor iPhone bu seer nga ne aw ma liggéey fan la jëlee xaalis boobu noonu dem États-Unis bii ay 4 millions lañ ciy fere 3 millions dem kaw xaalis boobu noonu mun na liggéey fii d'accord da ngeen war a indi espèce boo ñu toog dañ la koy leb oustaz xalaat dégg booy oustaz d'accord mën na liggéey fii de mais mën na liggéey fii xam nga lay problème bi ku lay jàppale nga liggéey non fa nga am Pastef non mais oustaz kooku koy am passé ba tax mu am 4 millions 4 millions la bu toogoon fii moom 4 millions mën naa bu toogoon nii du xulle du ko am daa am passé ba liggéey mën naa maçon la doon def mën naa carreleur la nekkoon mën na koo rek la dajale bokk ay nag mun na ci liggéey di nangam tey boo defee élevage nga am dox boo defee boo yaree ay jur am na booy boo xam ci élevage boobu nga ci la amee 4 millions ci la liggéey ba 4 millions ci continuer mais munul dem ci loolu xam nga lu tax xam na ni loolu munul régler problème am réew mi boo bëggee jabar laaj ñu la ñeent ak trans nañ waxante dëgg gis nga oustaz am na yoo xam gis nga yooyu bu njëkk la woon réew mi bu njëkk nga doon jabar ñeent ak trans su ma bëggee jabar béy day ànd ak moromu béyam damay dem sama moromu béy ma ànd ak mais waaw béy bi amatul loolu ngay def réew mi béy moo fi amatul béy day ànd ak moromu béyam damay dem sama morom nga xam ne kii daa jël béy mais béy bi am waa léegi man xam réew mi béy fi jeex an kay am na yàlla xam na béy jeex na man xam na laa bëgg a dégg réew mi ay gëléem nga fi gis ak yàlla non béy gi amatu fi béy jeex na gëlëm am na ay gëlëm non oustaz la béy ngi nii oustaz fii nga sa ay gëléem rek lay neewal réew mi amul xam nga séeréer yi dañu wax damay seeti sa nijaay sa doomu nijaay sa doomu nijaay fekk am na benn xale bu fa nekk nga dem yëndul ko boo demee sax nga dem jàppale ko ci mbéy mi ngay toola ba ngoon jot pour nga gis xale ba loolu amatul loolu dañ doon maye te yàlla tax waaw yooyu bu njëkk la man nag damay xool béy boo xam ne kii sama moroom béy la ma ànd ak moom béy moo amatul Sénégal mooy dëgg oustaz béy fi amatul léegi ay gëlëm ñoo fi am fii ay yàlla gëlëm xam li ma la mooy dëgg fii tegal ba bëgg fi benn booy xale yi xam nañ li ñuy def de xale yi dofuñu de xale yi xam nañ bu ñu amee 2 millions mënul takk jabar booy ñoo la gën a xam booy xam nañ 2 millions mënul takk jabar léegi nag seen 2 millions mënul takk yow doo wuti xaalis 2 millions sax dama ko def ci jabar waaw mi ngi noonu xam nga yow li ma la oustaz gis nga yow parce que mën naa parce que su ma nee def 2 millions man ak ma yow xalaat ne boo feebaree dinaa la faj man boo ma xalaat ne yow boo feebaree dinaa la faj waaw xam nga sa yaay bu feebaree dama koy faj xaalis boobu dama koy dencee nga liggéeyee ko waaw mais du ma ñëw di yàq ay xew oustaz léegi ma wax la nag gis nga réew mii fi mu toll pour que rek maanaam dari tey mën naa am yooyu yëpp mooy li ma la wax rek pression de société bi ñu teg la gis nga tey xale yi xam nga nit da nga daan am bu njëkk ko amoon 2 millions doy na war nga cee mën a dund nag ba ca kanam loolu bu njëkk la woon mais tey dina nga yor 20 millions day am problème addunaa toll foofu tey yor na 2 millions day am problème ñooñu rek ñoo fi am problème kon da ngay dégg ne addunaa toll foofu jamono day dox jamono dox ba yegg si foofu léegi nag xamul lu ñuy fexee lijjanti fii ñu ne ci jamono solution lan la mooy kilifa yi jiite réew mi am nan la ñuy def ba régler problème mu jamono bi parce que dañ leen a tegoon pour loolu ku ne da ngaa tànnum njiit teg ko pour mu régler sa situation dañoo am situation yoo am problème dañoo tànn ab ay njiit teg leen pour ñuy régler situation adduna bi fi ñu toll donte kenn ku ne xam nga ni sa wërsëg yàlla la koy jox mais nag yàlla moo ne topp leen yàlla topp yenent bi topp seeni njiit waaw ulul amri minkum kon li tax mu tuddaale leen day wone ne dañuy régler problème nañu régler problème bi ñoom xam nga lu tax xam nga la ma doon dañ ko mën a régler parce que da ngay nekk tamit un jeune leader ngay dugg si politique boo dugg si politique xam nga li ngay njëkk a visé naa dugg si politique ñii su ma amee naa am oto naa am kër naa jot si bien yi
booy chaque jour ñu ne booy nañ dem liggéey booy li ñuy liggéey Sénégal duñ ko liggéey Europe yow mosu nga dugg ci géej dem nappi jën sedd boobu. risque yi ci nekk. yow booy di rey seen bopp nga am. ngay xëcc ay caas bu sa loxo yëpp yàqu. yow ngay xëcc ay caas bu sa loxo bi yàqu. wala nga dem yor ab pelle. imagine xale bu jeexu gàddu peelam taxaw ci angal di xaar ku ko jël pour yóbbu ko mu parce que peelal lépp peelal lépp sa loxo bi yàqu. di nga koy nangu booy li ñuy def dañu ko li ñuy def fi lañ mën a yem. nañu waxante dëgg mais nga sonné noonu. li ñuy liggéey fay moo gën a metti. di nga koy nangu. parce que tu es mieux payé mais loo mieux payé charge yi du la teggee ko tamit de. dëkk Europe dëkk dafa cher. bale mbedd fii xale yi dañ ko xale yi fii di nga koy bañ fii tey koo fi ne demal kii da koy bañ te boo demee Europe def ko. waaw léegi mais léegi ñu ngi bale. kon ñu ngi bale mais. non non ñu ngi koy doog a nangu ñu ngi koy doog a nangu. waaw xamante ñu nangu ko. xamante ñu nangu ko et là je dirais même pas que pour xaalis la boo jéem ba sonn. amoo leneen da ngay jël li sës. parce que mënoo jàng ba am say këyit ay nit ñu jàng toog seen bureau ngay dem di bale benn. nañu waxante dëgg. damay njëkk a lijjanti fi ñu toog ba pare ñoom. su ma demee ba aw ma fa dara doo ko bale benn nañu waxante dëgg yi bale benn ñu am. ñu jàng la Oustaz ñu ngi bale sax mais nit ñi mayu leen ñu bale. xam nga wax naa ko da ngay gis koo xamante ne da ngay comme waa UCG corps boobu. lañ waroon gën a. dooleel respecté ko. man ñoom laa gën a fan ñoom laa gën a bëgg. parce que UCG ñun ñoo dama jàpp ne ñoom ñoo yor suñu kaaraange. dëgg la suñu hygiène ñoo ko yor. mais da ngay gis xool Sénégal jikko yi la ñu war a defaraat. man damay yërëm waa UCG da ngay ñëw xool nga yor sa mbalit bu bon. au lieu nga def ko si mbuus da ngay ñëw jékki-jékki tasaare ko foofu. parce que ñi war nañ ko bale ñoom buñ ñëwee sax di jëm wax yow ngay xuloo ak ñoom. gis nga UCG man de su ma sañoon gis nga fi ñu def seen point yi. képp ku fa def naka su noonu ñu def la sanction yóbbu la fay. collé la amende waaye. def la amende parce que yow kii ñëw ngeen Sénégal maanaam bëgguñ koy defar. waaw suñu cat Sénégalais bëgguñ koy defar même boo demee sax di defar il faut ñu lay wax loo xam ne di nga découragé. day mel dañuy mer. dañ lay ñëw wax la loo xam ne da nga yow boo jéemee UCG ñu romb de la saboté. doo am ngeel sax diw de mooy bale fële diw te bu dee Europe di bale. nga dugg si ngay ñëw nekk si leneen. ñoom duñ la may jàmm Sénégal moo nekk réew moo xamante ne. léegi est-ce que lii nga wax tamit est-ce que lii nga wax tamit taxul nit di dem xam nga kii na nga boo bale da ngay bale fële. waaw léegi est-ce que tamit bu fekkee boo balee fii duñ la may jabar te boo balee fële ñu may la jabar. doo bale ji fële bale yi bokkul. waaw mais ñu noonu moo tax ma leen problème bi du ñun problème du booy yi man dama bëgg chaque jour ngeen may bàyyi xel. yow yaa ngi liggéey kenn gisu la problème bi du booy yi. yow yaa ngi liggéey kenn gisu la yaa ngi liggéey kenn gisu la sutura la. je préfère ma bale ji fële. mais bu ma balee bii kenn du ma jox ma balee fee ñu sama jabar. Oustaz moom bale la. adduna sutura la rek adduna sutura lay doxee. même bu amul dara sax yow borom kër gi boo xëyee demal nga ñëwaat adduna sutura la. boo nekkee fa la di bale kenn xamul li ngay def sutura nga rek. booy faaw ñu ñoo leen delloo si. xam nga ñu ñooy changer suñu mentalité. d'accord mais lépp sutura la rek ndax yàlla dafa bind guddi bind bëccëg. dafa bind guddi bind bëccëg boo nekkee Europe di bale kenn gisu la sutura la. non si ñu lay gisee mais fii booy bale fii ñu commencé naan diw rek day bale jëkkër diw day bale loolu mooy indi problème bi léegi la balaa caag nag léegi booy dem bale ji fële léegi nag dem bale ji fee booy pour nga dem faa ba jaar ci ndox mi booy jaar ndox rek man su ma la nag man loolu laa ko jàppee risque la loolu rek am na risque bi d'accord mais su ma balee fii du ma am li ma bëgg léegi Oustaz te su ma balee fii am li ma bëgg ma jaar nii dem bale ji xam Oustaz bi mu ngi bëgg a découragé ñi nga xamante ne ñu ngi waaj a dem pourtant am nañu déposé man xam laa gëm man gëwuma loolu gis nga ni da ngay am gëm-gëm da ngay am vision man su ma xamee ne man su ma balee naa am dépense damay dem bale ji waaw gëm-gëm bale bu ma gënal man may ñaan wala may sàcc wala ma lay woo allo envoyé ma wéef nga may yeb waa léegi Bachir léegi yow Bachir tamit mi tudd papa ngal la ngir yàlla Bachir kii bale bu ñëwee sa kër respecté ko may ko jabar waaw mais non dama ko non Sénégal dama ko may jabar pour lan parce que loolu la fi nekk waaw léegi xam nga da ngay may sa doom tamit di ci seen doom man je suis yàlla war na ku ko ëpp ker waaw man je suis quelque boo xamante lii léeg-léeg ma gis kuy kaas naan lu tax gars yi jaayoo ñu pot ba tey bëgg gars yi jaayoo ñu pot ak banaan waaw boo jaayee pot banaan boo demee ñoo jaw lu ñu may duñ la may moo tax ma ne du ma ko may parce que dëkk bi amul dara di ngeen lijjanti réew mi maanaam ñun ñoo koy régler ñun papa yeeg yaay ñoom ci la ñoom parce que xam ne dëkk ba lu ñuy yàq ci xew te ñooy naan dëkk àll yi amuñ dara demal dëkk àll yi ñuy yàq ci xew day mot 3 millions ñu yàq ko ci benn ngoon dëkk àll yan dëkk àll yi non si attends Oustaz foofu moom dama lay bëgg a rassurer gis nga si le Sénégal fonctionne bien c'est grâce aux villageois
waaw d'accord. C'est nous qui fendions le crâne des enfants. C'est nous qui faisons tout pour eux. Sénégal dëgg àll yi ñoo ko yor ñoom ñooy jàngale ñoom ñooy atte ñoom ñooy yore kaaraange bi ñoom ñooy liggéey da ci di dund. mais lu ñu yàq. te ñoom non. yàq réew mi ko moom réew mi la Sénégal moo toll ci jamono yàq bi partout la. maam jamono la. yàq bi yàlla xam na saa jamono fa te oustaz dëgg àll maanaam sax loolu amatul. waaw mais jamono fa toll sax. loolu kii mënatu ko bañ gis nga tey boo yàqu fii di nga takk sa doom mu nekk ca àll ba ñëw fii nga yàq. seen train de vie li ñuy dépensé àll ba ñu nekk fii doo ko dépensé jamono moo changé. waaw mais jamono la dañu nangu ne loolu jamono gis nga tey yow da ngay am sa doom ci àll bi ci misaal ki ko bëgg dëkkul ci àll bi takk ko andi ko fi yow yaay jot da ngay ñëw fi da ngay yàq yëpp a yàq. ma dellu si waat rek may ñaan ëllëg ku yor réew mi kenn xamul yàlla rek moo xam ku koy yor loolu mu ngi ci loxo yàlla. barki dem bu ñëwee parrainage bi suñu mouvement incha allah xam nga ku koy yor. ci kanam tuuti sénégalais ñoo koy yor. waaw barki dem bu ñëwee parrainage bi ñun suñu mouvement ADD bu ñu yóbbee suñu parrainage bi wax naa ko foofu ci jabaru Amadou Ba Bili madame Ba ñu ngi koy nuyu wax naa leen ko seen kanam ne leen ñi leen di fal ne ko ñuy toog fii ci banyo rafet yi ñi leen fal ñu ngi ci kër yi ñi war a fal sa jëkkër ñu ngi ci kër yi toog ñooñu nag nan nga mën a def ba communiquer ñoom pour ñu fal la il faut nga gëstu leen mais ñi toog foofu di ko jëy ñooñu duñ ko fal de ëllëg sax dañ koy war ñu koy ñaan ëllëg képp ku mën a doon nga yor réew mi rek nga gëstu askan bi fexeel it lépp loo xam ne rek ñu ngi ko fii alal lu mu mën a doon rek ñu yor ko yor bu rafet. incha allah ñu boole ci ragal yàlla bu mot sikk. oustaz itte bi ñu nar a def. waaw sénégalais yi nar a def ñii. waaw ñii nga leen gisee booy risque yi ñu nekk nii. waaw maanaam ci kanam tuuti kenn du yor ñooy yor. incha allah maam ko toog da ngay toog rek nekk immeuble nii mais da ngay déglu nii. des présidents parallèles ñooy am. da ngay déglu nii. xam nga état bi léegi nga pour nga parrainer ko yombul am jox nañ ko 2300 parrain. des na 1000 parrainage yoo xam ne mu ngi nii war nañ ko yóbbu suba te léegi da ngay dugg ci kër si parrainer état bi sax dañ la ciy xas wala lu ne loolu état bi war na ci def jàngat xam ne askanam dañ ko weddi fu mu ne nii askanam dañ ko mere. réew mi mu fexe nag indi doxalin boo xam ne askan bi dinañ ko ñëw bëggaat ko ci xolam ndax nag lu waay wax nag liggéey na fi de ñu ngi koy ñaan ngela suñu njiitu réew lu mu fi liggéey bu mu ko yàq nag gën a góorgóorlu gëstuwaat askanam xam ne ñi ko topp ne jege ko nii dañ koy jëy rek ñi ko war a fal ñu ngi ci ginnaaw ci kër yi toog. man daal xale yi leen laa di ñaan. boo demee dëkk ba man coow daal laay ñaan ah. boo demee dëkk ba. bu mu am. beneen bi mooy. maa ngi ñaan surtout jeunes yi nañu wàññi nañu bàyyi yàq ku mer bul yàq. parce que ñun ñoo ko moom. loolu yëpp teyuñ ko am na lu fi xew. maanaam lii ñoo ko moom ku ko yàqee sa yëf rek nga yàq. ku mer bul toj bul def dara. man daal lenn laa leen di wax. ku ne ba xam ni fii dafa xat ci yow. yëngatu nga dara doxul. maanaam ñaan nga visa mayuñu la. toogal. jëlal gaal fale toog. toogal waaw sax fale toog man dama doon toogloo de toogloo booy. waaw mais non mais léegi bu tooy la ko jox. da leen di encouragé. non waxuma kenn dem mais dama ne ku góorgóorlu ba sonn. amoo nanguwuñ laa dimbali. ku góorgóorlu nga am. mën ngaa dem. mais oustaz nit ñi ñu góorgóorlu. oustaz bu ma ñëw Dakar am bac. bi lay xale yaa ngi oustaz bu ma ñëw Dakar am bac bu ma amee bac ñëw Dakar. mais parce que bu ma balee fii kenn du ma may. dëgguma la de bu ma balee fii kenn du ma may. su ma balee fee ñu may ma waaye bàyyi la ma jéem a li jënd moo balee fee. te doo toog xaar li ñuy xaar. madame Lo li askan bi yëpp di xaar. loolu xaar man incha allahu li rabbi ñuy xaar ñu ñam na ko xaar. réew mi moom madame Lo bu ma amee ci kanam tuuti moom maanaam réew mi sénégalais yi ñoo koy guidé. dina defaru maanaam ñoo koy gérer moom incha allah ci kanam tuuti. sénégalais yi ñooy gérer. ku toogee da ngaa toog rek mais gérer woo. yow Oustaz xamul tax ku toog di nga ci bokk. xamul tax duñ ko ma xamal la leen bu ma amee bac ñëw Dakar. du sotti nee na du sotti. nit ñi dañuy wax duñu gëmut. foofu laa bëgg madama ngi nii naan nga toog madame bu toogee bu soxlaa sa doom wala bu soxla sa mbokk yow di nga bokk ci ñi njëkk a opposé wu ñun jigéen ñi ñoo bokk na ñi nga xamante imagine toi li xew léegi ci réew mi yow nga nekk ab jeune bëgg a toog doo si jot lu baax ñëpp a ko bëgg tamit de man je m'explique. vas-y métti de léegi def métti de certes man màggewuma fi. xaw na métti de waaw. goûté naa ak occidentaux mos naa fi. pour avoir vécu longuement en France mën naa wax jeunes yi tey jii te c'est pas la première fois may adresser ce type de message. li am fii metti na torop. Europe tanewul. y a plus rien.
c'est une population vieillissante ndaw amatu fa mais ça ne veut pas dire que aussi bu kenn tenter sa chance liggéey jafe na fa am këyit jafe na fa loo liggéey charge yaa ngi lay xaar charge yu wóor nañ yu metti ngi lay xaar foofu loyer lekk tey jii ku ci munti doon ñi may seetaan balaa le 10 yaa ngi découvert les temps sont durs c'est mondial c'est pas que le Sénégal crise bi fépp la ci àdduna waaw d'accord léegi man li ma gis te tubaab bi gis ko américain bi gis ko ñëpp d'accord ci l'Afrique sera le continent aujourd'hui qui va loolu ñëpp d'accord nañ ci lu tax ñun Sénégalais yi loolu mënuñu ko gëm il faut que ñu toog lu tax africains yi loolu mënuñu maa ngi koy expliquer léegi sax c'est la mamelle du monde aujourd'hui tout va se jouer en Afrique bët yëpp xëppi nañ ko ci Afrique yi xam ni fii la Sénégal on vous a dit il y aura le pétrole il y aura le gaz ñëpp li ñu yéene ñëpp li ñu yéene mais li tax ñun tey ji ñu dem ba ñibbisi pour jéem tey on avait de meilleures conditions en Europe mais terewul dañ ko bàyyi ñibbisi gëm suñu réew bëgg développer bëgg dara si suñu réew gëm la rek ñëpp li ñuy yéene xale yi te ñëpp li ñuy ñaan ñu ñëpp toog waaw loolu nga war a nag vocaliser xam nga mooy xale yi toog mais nañ xaar xam nga li ma la wax doguma la mais man suñu commencement waxtaan ba léegi ci la ñu nekk xam ngeen lu tax mooy Penda Dana lan moo ko waral ñun ba léegi ci loolu lañ nekk ba léegi ci loolu la ñu wax maanaam li ñu wër yëpp loolu la ñu wax dafa am lu ko waral waaw loolu la ñu war a régler baatin la wax naa la baatin la dafa am li ko waral nag lenn li ñun la ñoo koy dund nii di ko gis bu baax mooy tey li nga wax fii dafa métti Europe dafa métti mais wax naa la léegi benn misaal su ma balee fii ñu may fay sutura moo ëpp fii déglu voilà su ma balee fii ñu may fay su ma demee fii kër Oustaz kër monsieur Bachir di ko ñaan doomam danaan kii day bale ci mbedd mi kay waay su ma demee fële bale fa su ma ñëwee ñaan ko balaa ma koy ñaan moo may njëkk a may absolument waaw lii mooy man wax ma ne man lii laa bëgg ñu réglé ko lii rek bu ñu ko réglé woon ñëpp toog man jàpp naa ne booy dem toog fii ak fee moo yem ci ñoom mais daal affaire bi dafa am tout problème bu ne ci biir warul baatin bi ngay wax dafa mel ni da ngaa junju baatin ndax xamoo baatin bi la bay oustaz wi baatin bi mooy problème bi mooy ñun amee fee ñëw ñu jox la valeur moo gën amee fii loolu mooy problème bi loolu nag la ñu war a bañ ñun sénégalais yi lu tax mënuñoo yemale fële ak fii man de loolu laa jàpp man dama jàpp ne Europe ak fii laa yemale gis nga bu amee bac di ñëw Dakar sama papa dama woo ba mu ñëw mu ne ma dëkkal ma ñaanal la mu ne ma boo demee Dakar na nga liggéey ba bëgg a dee na nga jaamu yàlla ba bëgg a dee bul tooñ kenn te gëmmal sa bopp lu waay am da nga ko am man lii lañ ma yebal bu ma ñëwee Dakar it lépp la vocalisé mooy gëm sama bopp gëm ne su ma amee ñaar dërëm bi sax damay gëm ne ay millions la du ma ñaan doomu adama amul ku ma sa taxaw ci àdduna ne ko loolu mooy doylu voilà amul ku ma sa taxaw ci àdduna ne ko ñaan naa ko doylu jamais damaa gëm sama bopp xoolal li ma naqari ak li ma métti dama koy dundee kenn du ma taxaw ni sax ne ko lii ak lii mooy sama problème dëgg la gëm sama bopp ba yàlla ñëw ndaw ñi nag loolu la war a fexe ñu gëm seen bopp yàlla ñëw train de vie bi ñuy bëgg mais Oustaz xam nga tamit kay waxal de waaw Oustaz ndaw ñi góorgóorlu nañ ñu ngi jàmbaar de boo yaa ngi maçon boo yaa ngi dem ci mine bari wi boo yaa ngi jaay boo demee fii Colobane billahi wallahi wa taala xale yi ñu ngi ci fëgg jaay ya xale yi ñu ngi góorgóorlu ñu ngi ci de léegi affaire bi problème dafa am ci suuf lu tax ma wax ni nañuy xool yi ci el yi affaire bi lan moo ko andi dirigeant yu kii rek beaucoup mooy Oustaz feebu rek la ñun dañoo ne ci réew moo xam ni gëmuñu kuy góorgóorlu ku am lañu gëm ku am xaalis lañu gëm te segam nag affaire yi moo tax mais ñi fay jubadi di am xaalis yow xam nga li may wax da ngay nekk sa Oustaz ba ci yaa nga bàyyi Oustaz gi nekk sëriñ waaw sëriñ boo xam yow xamoo dara waaw di ñaan mais segam boo jubadi da ngay am xaalis te boo amee xaalis ñu respecté la soo àndoon ak benn sëriñ bu ñëw amoo xaalis yow dañ lay escorté mais nga jubadi am xaalis waaw wala ngay wax lii la ñu gëm waaw léegi nag réew mi ñoo war a changé mentalité balaa ñuy kaas ci kaw booy yi nañ changé suñu gëm-gëm yii gëm gi ñu gëm ni nit bu amee xaalis rek sayee fekk ñu ngi gëm loolu suñu booy dañuy dem parce que booy dañuy bëgg ñoom it bokk ci réew mi adduna ñett la mooy yaa ngi daw ngir alal di la daw dee di la jege si ñett yi mooy adduna boo demee ci alxuraan mooy ñaar leer bi nga tiim ak leer bi la tiim war nga fexee nag ba xam leer bi nga tiim mooy lan parce que alxuraan yëpp ay digle la boo defee lii yàlla may la lii yàlla tere na lii yàlla nee na nga def lii kon nag leer bi nga tiim fexeel ba xam leer bii ban njëriñ laa ci war a jëlee ak leer boo xam ne moom moo la tiim te xamoo ko mooy leeru yàlla yàlla lu mu digle dina ko jox ñun ñoo sonn rek
léegi nag ñun askan wi dañoo war a yërëmante suñu biir. waaw yërëm jaam ñi xam ne man su ma amee tey million wala ma am tey 100 000. ma dimbale ñi nga xam ne ñoo ma wor te yàlla tax. ma bañ a doon gis tal. mais sunu borom de bi mu bëggee àdduna équilibré. waaw dafa dugal azaka. waaw dugal sarax. kenn joxetu ko. waaw mais xam nga lu tax may noonu may wax. kenn joxetu ko wan ma kan mooy joxe azaka. yàlla bi mu bëggee affaire bi wan ma ko rek. waaw dafa bëggoon affaire bi tolloo. moo taxoon mu ne woon ku am temps génne ci temps. amul. jox nag booy jox nga jox ku amul. noonu la ko waxee woon joxal ma ku amul ndax moom mu am bu déwénee moom mu génne. voilà xam nga loolu moo doon l'islam xam nga tey faaw nu gëm ni ñun suñu réew mii dunduñu diine. ñun réew mi nañ waxante dëgg affaire diine dox fi. puukare moo fa nekk. maanaam affaire ku nekk da ngaa ne ci sa bopp. puukare sànni sa bopp. maanaam yooyu la ñuy doxal ñi jiite li may wax rek gis nga fii tey. da ngay nekk sax jëwriñu daayira. maa nga nekk président daayira bi. ñu lay jox. maanaam demal kër xalifa général doo gis xalifa bi. jamais amoo xaalis ay jëwriñu daayira duñ ko recevoir. xam nga fi affaire bi dafa garaw de. duñu recevoir jëwriñu daayira. mukk ay président daayira duñu recevoir. ku am xaalis bi ñu recevoir. waaw réew mi ñu demee ba tollu foofu ngeen ma doo bàyyi jëwriñ gi dem wuti xaalis. loolu nag ñàkk a gëm yàlla la. mais lii déedéet du gëm maam. ñàkk a gëm yàlla la nga xaalis. ñàkk a gëm yàlla la. xam nga réew mi affaire bi fépp la affaire bi dafa nekk ci affaire bi bépp. léegi nag je préfère kooku doon gëm-gëm lu yàlla takk ndigam sol bàyyi laatam den jëwriñ bi day bàyyi affaire bi dem wuti xaalis. parce que affaire yi ñëw na ba taayi Tiwaawan ñëw ba taayi Tuubaa kenn mënul fexe mu gis sëriñ bi te gis na ay fukki morom yoon booyu ndaw lañ dañuy dawal oto bu neex ñëw droit 2000 ñu ne moom sëriñ bi ñoo nekkoon. lii nag fekk mu ci réew mii booy dañuy wuti xaalis. li ngay wax dëgg ma la da ngay dem ci sëriñ yi ñaan dañ ko da lay xoolaat ne la ñaan bi li ak li nga ne ko ñaata mu ne jox ma 50 000 50 000 fan la koy dugal yow da nga ñaan yàlla xamoo ndax yàlla dina ci ànd ngay laaj nit ki 50 000. waaw léegi booy boobu boo amoon 50 000 ñaan affaire du dox lay wax. léegi nag day wuti 50 000. léegi booy dañuy te 50 000 yooyu mën na ñàkk a dox. faaw ñu dimbali leen. te mooy ñun ñu jéem a sérieux sérieux bi nag su ma ko waxee papa yaay sëriñ si kilifa yi man ñëpp laa waxal ñun ñëpp ay sérieux pour booy toog mais ñun sérieux wu ñu bëgg booy toog man loolu mënu ko nangu. léegi nañu gën a ñaax rek ñun ñëpp pour booy toog sérieux bi mooy nañu fexe ba yemale jaami yàlla yi. ki am ak ki amul yem ci famille bi yem ci koñ bi yem ci dëkk bi yem ci bu ñu ñëwee xadara ba ñu gëm bu ñu ñëwee Tiwaawan ñu yemale leen bu ñu ñëwee Touba ñu gis nga mbokk yi nañ waxante dëgg problème bi ñun la parce que ñun ñoo jël alal def ko mu doon du favoriser ko mais booy yi bi ñu xamee ne alal moom la ñu favoriser ñoom ñëpp dañoo daw di wute alal lii ñuy daw nii dawuñu pour dee dañuy daw wute xaalis. bi lay booy dawuñu pour dee dañuy daw pour wute xaalis. léegi Oustaz te loolu moo jaarul. Oustaz kon yéen da ngeen jàpp ne booy kese ñooy dem. man dégg naa imam bu dem. booy rek kay dem. ñii dem man dégg naa imam bu dem. ay fonctionnaire dem nañ. imam bàyyi seen liggéey dem. imam yaa ngi dem. waaw yaa ngi dem dukat yi. am na ustaas yi dem. ñëpp a ngi dem. léegi nag kon boo demee yow bu exemple ngay jàng ba am sa liggéey. di feyeku nga bàyyi foofu li ngay feyeku nekk surtout nga dem bu nekk un fonctionnaire de l'État. boobu mu jaaxal naa ma. te li si boobu yëm na dem ma. fonctionnaire li si dem bëri na. man loolu yëm na ma. bëri na trop nga bàyyi ko fi. loolu yëpp seytaane rek dem muy dugg. non seytaane Oustaz. mais est-ce que c'est aussi yi am nii ak fi ñu ko yóbbu ak liñ koy won est-ce que affaire Balxiis dafa demoon bay ndamu pukkare yàlla boole kook seytaane seytaane ñoo dugg ko seytaane moo dugg nit ñi ñuy xiirtal ni ci pour dee yow bu nga nekkee dëkk ba da nga doon gis nit dee sax pour nga dem armel problème lay doon sax te day fekk nga jong bu yàgg de mais bu ñu nee dañuy suul diw doo dem da ngay xaw a ragal wala boo demee fekkee ñu suul néew bi boo ñibbisee doo nelaw te day fekk nga am ñaar fukki at sax wala lu ko ëpp. boobu dañoo ragaloon dee. boobu dañoo ragaloon dee mais léegi dañoo dem ba saytaan yi dugg ci biir nit ñi xol yi tàng ñi la jiite sax seen xol ñoo gën a tàng yow kenn ragalatul yàlla loolu neex nga saage da ngay jàkkaarloog diw nga koy saage nga xam ne yàlla nee na képp ku saage yaayu jàmbur sa yaay nga saage képp ku saage baayu jàmbur sa baay nga saage. xam nga te saage léegi mooy innamal umamul axlaaqu ma baqiya fa in humu dahabu xam nga tamit nag affaire bi xam nga mbaax moom bu demee oustaz dem mbaax bu demee rek dem te adduna bi dafa commencé ay mbaax mooy commencé raté di dem xam nga lu koy wone oustaz
tey yow boo baaxee nii. toog ci réseaux sociaux bi di wax lu baax. ñu kenn du la seetaan. déedéet. doo am vue. xam nga ku ñuy seetaan. comédien. ku bon. di wax lu bon. kooku la ñuy seetaan. waaw kon est-ce que mbaax demul. parce que jikko yi ñoo yàqu. waaw léegi man xam nga ne bu ñu demee ci affaire yu jikko yi moom. dañ naan loolu problème mu jikko yi la. mais bu ñu demee ci affaire société bi. dañuy wax affaire société bi. société bi ni muy doxee. mooy dañoo jël am-am. teg ko sunu kanam. ci lépp nag domaine yëpp tuddal naa la fi léegi kër sëriñ si boo demee. faaw da ngay yor dara. waxuma la ko léegi. maanaam wax naa ñu ci affaire ay boo bëggee jabar. ci réewum Sénégal gii. foo xamante nga daan am xaalis bu néew ñu may la soxna. te doo ci yëg dara. tey tollatuñu foofu. waaw réew mii tey. lekk ak naan rek gis nga ni fi ñu yóbbu maanaam lekk ak naan. voilà mais oustaz na xam nga yëpp tamit nag bu dajee nag penn nañ la wax dëgg. nga am benn petit solde boo xam moom lañ la may. di la ko jox fa ngay liggéeyee. te yow ñu la jiite di liggéeyandoo ko yow. oto ba ñuy dawal. sax fukki xel ak juróom-ñaar xalaat ko. ne beneen bi mooy la ñuy fayeeku. xaajaat bi xalaatoo ko. te presque la gën a métti ci liggéey ba yaa koy def. dëgg la. mais loolu bu yàggee booy wax du daw. Oussa damay laaj na booy waru daw. déedéet warul daw bu dawul man dama koy conseillé mu dem. warul daw dafa war a taxaw dafa taxaw loolu deñ lu bon loolu. mais Oussa loolu lañ mën a dindi booy man loolu laa wax dama ne la dañ ko dindi pour booy toog. waaw loolu dañ dindi loolu rek booy toog. parce que dangay gis kilifa boo xam ne njiit la ci état bi day taxaw di wax nga xam ne kii li muy wax nii du dëgg. waaw nañ dindi loolu rek ñoom bu ñu xam ne yow mi toog sax dindee loolu booy bi toog léegi fonctionnaire beeg mag bi dem moom lan la ñu war a dindi pour mu toog. très bien. gis nga fonctionnaire bi dem moom. kooku il a affaire directement avec l'état. il a affaire directement avec l'état. état bi foofu moom boo demee nag ba di liggéeyal état. nga dem ba état mënatu la satisfaire mënatu am satisfaction foofu nga jël nga def bilan ba dem parce que aussi liggéeykat yi exemple boo jëlee jàngalekat yi dañoo jooy ba sonn jàngalekat moo gën a torox dans la fonction publique yow da ngay ñëw di jàngale ñu jël la avec le diplôme académique nga dem def sa examen professionnel war a dugg fonction publique ñu toog la 7 ans 8 ans. lenteur yi chaque jour lenteur nga dem feneen policiers yi bëri dem nañ. gendarme yu bëri dem nañ. ak sappoor yi. donc état tamit il est temps. il est temps mu xoolaat doxalinam. mesure conseil des ministres yu bëri yëpp man dama jàpp ne amul njëriñ parce que dañuy def conseil après application génne ay loi application duñ ci def dara lu ñu waxoon ci location yi. waaw. def fii location yi kii léegi. anamu léegi la gën a seer kay. anamu. dëgg na yow. dañoo toroxal sax lu ay kii mu dul. locataires yi. dañ leen toroxal dañ leen. lay génnee ne damay pen. l'état daf lu war a baalu àq parce que dafa génne système gars yi génne beneen système. affaire bi gën a cher. yow boo fi nekk un fonctionnaire parce que comme ci foofu lañ toll. nekk un fonctionnaire ñu affecté la Dakar. doo dem fenn fu Dakar. Dakar yow am nga. jabar am nga doom. am nga famille scolarité loyer. nga war a fay scolarité facture. war a fay location. war di lekk. war di déplacé wu war di def dara dëkk ba. boo feebaree ak boo feebaree. c'est difficile. nga toog di jàngale. waaw. ñu war laa fay. nga xool ni man maa ngi nii di jàngale mais li ñu may fay du ma ko sax laal. du ñëw sax si man. ñu nga fayeeku tey gën ci banque bi commencé di leb. bëgg épargne bëgg tabax bëgg def leneen ak leneen. non dama ne bëgg. bëgg épargne voilà très bien madame. c'est ce qui est normal tey kuy liggéey c'est pour. bëgg épargne. soo lebul kay doo am oto sax. bëgg def leneen. léegi looy def ngay dem ba dar sa bopp. gis nga li ñuy wax ci émission yi dafa am solo. mais gars yi dañu ko jëfee. les Sénégalais ñoo sonn. ñëpp a sonn gis nga suuf yëpp. couche yëpp a sonn. waxul moom. caméraman beeg journaliste beeg. maa jàpp na nga comprendre rek. mais ku waxul Sénégalais yi sonn ñu moom. ñëpp a sonn xam nga ñoom mën naa am li ma wax rek. tout le monde est fatigué. ñoom am nañ seen benn groupement boo xam ni xam nga tey li nga wax nii. kiy jàngale. ak jafe-jafe yi. te yor liggéey boo xam ne ci réew mi mën naa ne mooy liggéey bi gën a am solo. ndax njaboot. ki leen war a defar.
kooku ñu waroon ko teg ci condition yu rek mu gis beneen moroom boo xam ni maanaam li muy def ci réew mi du dara mën na am bu diw génnee moom moo koy yuuxul rek wala moo koy woowal pour nit ñi ñëw loolu mooy liggéey am benn liggéey maanaam privilège yu ñu koy jox boo taxawee maanaam 4x4 am buy duy essence boo ko xoolee day mujj ne kii xanaa station bi la bëgg a yóbbu li ci des yëpp waa léegi yooyu est-ce que warul soppeeku tuuti quoi maam ñu seet mais ñu seet ñiy liggéey waaw ñu war leen a jàppale ñu jàppale leen mais ñu bañ a jël benn affaire bi foog def ko ci benn groupe boo xam ni mel ni ñoom doogu ñooy Sénégal réew mi dara doxu fi de xanaa ñàkk a wax dëgg moo fi dox loolu moom dox ay juróomi nit xam nga juróom benn nit mel ñoom ñooy Sénégal loolu leen war a jugee gis nga moo tax je comprends dara doxu fi li amoon instant temps li passé mooy diggante combat Modou Lo ak Ama Baldé booy bi ñëw ate dafa rom bari rom ay policier mais bu fekkee policier bi ki taxaw mu ngi xalaat fee location mi ngi am ay bor conditions yi normalut kooku da ngay taxaw mais doo fi nekk booy bi jékki-jékki ay ST lañ nii def leneen ay ST la kese lañ nekk parce que mënoo nekk fii yoru yéeni charge après di xalaat doo mën a nekk boo bu ñu jógee foofu ni mënu yor kaaraange tam moo tax aussi gis nga leader politique yi waaw politique problème de vision dañoo war di tànn mais da ngay gis leader boo xamante ne nga wërale kii mënumaa yóbbu fenn nga nekk si ginnaawam uniquement pour se faire de l'argent ou bien pour se faire un nom sa poche yooyu de moo fi ne loolu la fi nekk ku nekk yaa nañuy tànn loolu rek tax raamoo ñoom ñi ñoom fit ku nekk mbir mi daal nañu fexe ba alalu réew mi kenn ku ne am nga benn ay boy yu topp sa ginnaaw naan pour yow la parce que yàlla leen di jox xaalis yooyu moo war a jug ci réew mi ñu fexe ba tamit beneen débat la xam naa ni waxtaan bi moom vraiment ku ñu bàyyoon ñu gën koo yaatal mais temps bi jeex na y a beaucoup de choses à dire et à redire du fi dañ phénomène la phénomène daal laa ko mën a tuddee ma bàyyi leen ngeen tàggatoo di leen remercier waat ci seen teewaay ak seen participation sëñ Bassirou ma bàyyi la nga tàggatoo. merci madame Lo merci oustaz ñaari oustaz yi vraiment je ne manquerai pas certainement de magnifier et d'étaler le travail que vous êtes en train d'abattre. Merci. Pour bañ a gën a xuus ci français comme émission wolof la. yow dama lay invité waat. waaw en français. damay maa ngi sant Yàlla bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin. macha allah. di gërëm naa ñu ma war a gërëm damay présenté wu je viens de Thiaré Ndialgui. waa Thiaré commune Thiaré Ndialgui région de Fatick. maa ngi leen di gërëm leen di nuyu. leen di sant. di gërëm tamit mon leader le président Moustapha Wade moo yore mouvement ADD di def nag liggéey bu am solo ci commune Thiaré Ndialgui di jàppale ñëpp nekk nag leader boo xam ne ku jar a àndal la parce que c'est un homme de vision yi ñuy waxtaan nii yëpp saa su ne même dans son groupe WhatsApp bokk na ci ñi nga xamante ne day dugal ay vocal di waxtaan ak ay ndawam leen di wax ne àdduna yàkkamti baaxul liggéey leen bu liggéey jotee liggéey leen te ngeen toog xaar yàlla donc bi ma toogee nekk un membre ci mouvement ADD ñu invité ma thème bu mel ni damay sawar pour wax si mu nekk nag débat ak actualité boo xamante ne nit ki wax nañ ci mi gëmuñ ko chaque jour rek dañ ñëw si gëm-gëm bi nit ki moom ala kulli xaal li ngay wax da nga ko war a gëm Sénégal gëm-gëm moo fi manqué li ñuy wax nañ ko gëm nañ koy jëfee. gëm-gëm dafa am solo. réew boo xamante ne valeurs yi buñ ko bàyyee duñ dem fenn te valeurs dañoo commencé ko bàyyi. ba kii ñëwee kii wax lu dul dëgg. nga soxor di dugg ci yenn yi munoo am valeurs yi ba pare bëgg a doon nit. nañu jéem a nite. nañu gëm yàlla nañu wóolu yàlla. nañ gëm tamit oustaz yi comme ñoom ñoo ne nit ki balaa li nga boo avant ngay jur li nga war a am li nga war a dund di nga ko dund kon nañ toog xaar yàlla xaar loolu madame Lo pour ne pas tirer en longueur maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërëjëf asalaamaaleykum. jërëjëf merci beaucoup oustaz Ngom. madame Lo ñu ngi lay sant di la gërëm ci invitation bi comme Bas na mu ko waxee rek ñu sant suñu leader Moustapha Wade kenn du moom su ma demee ba waxatuma waxu immigration bokk na à cause de moom. moo ñuy ñaax ci groupe bi tout le temps ne nañ jàpp dina baax
te boo gisee ma dugg ci mouvement moom dala lépp loo ko wax bu ko munee dinaa ko def bu ko munul danaa munuma ko du digg kenn. campagne nañ ci élection locale élection mairie yi ba mu jeex mosul wax loo xam ne defu ko. day wax ne man lu ngeen ma wax su ma ko munee fii laa koy accepté su ma ko munee dinaa la wax ne munuma ko mu nekk koo xam ne dafa dëggu loo xam set mu ngi liggéeyee impôt ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak waa impôt domaine yëpp. di ko ñaanal yàlla barkeel ko liggéey bi mouvement bi it moo xam lu mu ci jublu yàlla na ko ci yàlla barkeel nee na moom waxtaan nañ def suñu congrès Amadou Ba la ñu war a jàppale pour élection yi di ñëw yàlla na ko yàlla may ndam mu doon lu gën ci moom te mu gës ko askan yi it ñu ngi ko koy ñaax. ñu ngi war a def benn activité bu rëy boo xam ne ñu ngi ko war a def dëkk ba fu ñu wax Maroneem suñu dëkk suñu dëkk Maroneem la ñu war a def activité bi incha allah bu neexee yàlla lu 31 la lay doon. bëgg nañ fa gis Amadou Ba ak ñoom Aliou Sall yëpp ñu ngi leen fay xaar pour yàlla may ñu ndam ci élection yi di ñëw yàlla na yàlla yombal mbir mi te ñu tappee xol yi ma leen di ñaax encore ñu gëstu ndaw ñi gëstu askan wi surtout jigéen ñi sonn nañ trop nañ leen di gëstu yàlla na yàlla yombal lépp di nuyu sama jaam bii nga xam ne may buuram maa ko may jabar yàlla na leen yàlla aar directeur bi ñu ngi ñaan yàlla sàmm ko yàlla def télé bi mu doon ay télé ak ay rajo yàlla mun na ko dina ko def ci barka alxuraan yàlla na yàlla yombal lépp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu jërëjëf Oustaz macha allah rabbi Penda jërëjëf sama goro kàddu yi rafet na yàlla na yàlla fay la ci seen ni ngeen amee taxawaay ñëw ànd ak ñun ci waxtaan ak askan wi nga xamante ni émission la bu téléspectateur sunu label di bàyyi xel gërëm leen bu baax Bachir macha allah ñu gërëm lay wét yal na yàlla fay leen yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla jàppale leen ci seen yëngatu amiin ñaan daal réew mi yàlla def fi jàmm jàmm nag nit su koy ñaan dama koy wax dama naan sama papa daan na wax ñaan jàmm sax amul njëriñ ma ne ko déet waaye papa mooy ma déet jàmm dañ koy jëfe du lu ñuy ñaan man booy wax yàlla nañu am jàmm te boo jógee saaga nit ñi ma jàmm du am léegi nga xeex ak ñoom mu jàmm jëf la rek ki ko ñaanul te koy jëf moo ëpp doole ki koy ñaan ndax ko jëf jàmm am jàmm yal na yàlla may nu nuy jëfante jàmm suñu biir te yàlla def tawfiix ba kilifa yi seeni xel nàccaat dellu si ba nu xam ni kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'yatihi yonent bi nee na ku ne li la yàlla dénk boo ñëwee ci kanamam dinaa la ko laaj mbokk yi ku yàlla dénk bàyyi xel lool de ak liñ la dénk lu mu tuuti wal ko xeeb yaayu monsieur le maire ak yaay nangam ak bu ko xeeb de billaay boo ñëwee dinañ la ko laaj ku dem ci kanamu yàlla faa mu taxawal la yaa nekkoon maire sàngam nga ne ko amul la kaay taxaw loo yore woon maire bi non ku ne amul kenn kuy rëcc laa wax ku ñëw dina la laaj nga tegal ko kayitu mairie bi ni nga ko yore woon ba keroog nga ciy jóge loolu na ko leader yi di bàyyi xel billahi yonent bi di waxoon te moo ko wax ku ne lim la dénk yàlla nee na maa la ko jox du nit ñi ñoo la fal maa la far billahi yàlla mooy fale de bu ñu bëggee sa waaye doon maire bi te yàlla bëgg ko coowee bëri rek mais du ko doon mais bu ci yàlla àndee luñ ko contre mooy doon maire bi kon yàlla la fal nee na man mi la fal nag maytul bëccëg gi ngi ñëw nga ñëw sama kanam taxaw ma laaj la li ma la joxoon nga leeralal ma lépp fi sama loxo mbokk yi nañuy bàyyi xel loolu te gistu lii xew xam ngeen ni xale yi lii xew nii trop de ëpp na de na ci kilifa yi def taxawaay jéem a distribuer affaire yi ku ne li nga moom ñu joxaat la ko pour ku ne dellu fi mu waroon a toog fa ngir jàmmam ci réew mi coow li mën a wàññeeku. yal na la dimbalee ñu loolu. gërëm bu baax sunu directeur ñaan sunu borom sunu label yal na la yëkkati ko. ñaanal ko projet yi yàlla mottali ko. ñaanal mboolem personnel bi yal na yàlla taxawu leen. amiin biir ak biti jël seen i nuyoog seen ziar teg ko ci loxol soxna Aida mu yóbbaale ñëpp géew. benn ñu gërëmaat la. santaat la bu baax ñaanal la yàlla yal na yàlla taxawu la. amiin amiin liggéey bi am na solo ni nga koy defee yal na yàlla gën la may kattan. amiin ba waxtu wu ne wér di am ngay mën di ànd ak ñun ci émission yi biir ak biti. bu la dara jaaxal maa ngi set asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.